auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci barab bi ci waxtu wi ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk ñuy àndi ay waxtaan yoo xamante ne yu am solo lay doon ak i boroom xam-xam yu jógee ci biir réew mi ak bitim réew ci thème yu wuute. comme ni ñu leen ko diggee woon tey jii ci alxames ji sëñ Fallou Samb moom la ñu amal jotaay bi moom la ñu dalal tey sëñ Fallou Samb nag di kenn koo xam ne kuy yëngatu ci wàllu transport la moo tax ba tey dañoo tànnoon mu waxtaanal ñu ci njariñ yi nga xam ne transport am na ko ci biir réew mi ak bitim réew waaw njariñ yi nga xamante ne am na ko ak i loraangeem. kon yooyu lañ bëggoon sëñ Fallou Samb incha allahu taala mu waxtaan ceeg ñun ni ñu ko baaxoo defee nag nga xam ne bala ñoo ñëw ci waxtaankat bi ñu andi leen tuuti ci ay jaar-jaaram ci wàllu yëngatu ci wàllu xam-xam ak ci wàllu liggéey incha allahu taala noonu lañ ko fas yéene amal ci sëñ Fallou mi. mën nañoo wax rek ci gàttal ne sëñ Fallou Samb mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Ndakaaru foofu itam fi la dalee am njàngam tàmbalee ko ci njàngum primaire am mu njàngum tubaab ba am ci baccalauréat ci lycée bi ñuy wax lycée de la Force. gannaaw bi nga xamante ne am na baccalauréat itam ci atum 1984 ci la tàmbalee di yëngatu ci wàllu transport ba jiite na fi ay barab yu bari ci wàllu transport yoo xam ne yu siiw la ci biir réew mi mën nañ cee lim rek. ne sëñ Fallou Samb mi moo nekkoon président maanaam syndicat bi nga xamante ne mooy syndicat des professionnels de transport routier de Sénégal kon moom moo ko jiite woon 12 syndicats yi nga xamante ni itam dañoo tënku woon doon benn moom mi moo ko jiite woon kon mën nañoo wax ne kon lii ñu ko tànn loo di ko def loo kon lu mu xam la lu mu mën a waxtaane la ci bokk na ci ay yëngatoom itam moom sëñ Fallou Samb boo demee fële ca Tëngéej muy Rufisque lépp lu fay transport boo xamante ne dafa aju ci département bi moom mii moo ko jiite moom moo koy taxawu moo koy saytu ci biir loolu itam am na ay entreprise yu bari lu mel ni ki Retap moom tamit di yëngatu ci wàllu transport ba léegi moom sëñ Fallou Samb mi moom moo koy taxawu waaw. coopérative bi nga xamante ne day taxawu transporteurs yi itam moom tamit bokk na ci ay yëngatoom kenn la koo xamante ne bokk na ci ñu jiite loolu coopérative yooyu kon mel na ni moom yëngatoom yépp ci wàllu transport la jëm kon mel na ni thème bii ñu ko jox thème bu mu mën a waxtaane la muy njariñ yi nga xam ne transport am na ko ci biir réew mi ak i loraangeem. ñu fàttali mbokk yi itam ne suba incha allahu ci alxames ji mooy doon bis bi mujj ci jotaay yi nga xamante ne mu assasatul Wafa bi xuquuqil iman dina ko amal incha allahu suba sëñ Mamoor Amdi dana teew ci jotaay bi ak yeneeni kilifa yoo xamante ne la ñu bëgg a waxtaane mooy ëllëgu yoonu murit moom lañ ciy waxtaan incha allahu taala mu doon jotaay bi nga xam ne mooy jotaay bi mujj su ko defee ñu joxante daje incha allahu taala ba déwén di ñaan yàlla fekkaloonu ko te ñëpp teewe ko te ñu amuk wér. kon bala ñu ko jox kàddu gi itam mën nañoo fàttali mbokk yi nga xamante ne ñooy topp jotaay bi ne am na fukki rajo ak ñaar yoo xam ne ñoom dañuy jàllale waxtaan yi ci diggante Touba ak li ko wër ak mboolem gox yu baree bare. bokk na ci yooyu mën nañ cee lim rajo Daarul Muxti bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te waxtaan wi direct la koy def. am na beneen rajo bu nekk Touba bu ñuy wax Bawol Média moom itamit waxtaan wi direct la koy def. Zik FM dana ko jàllale moom tamit 14h 15h Walf dana ko jàllale 19h
jant bi 0h iRadio 18h30 RTS Diourbel 13h30 Benno FM dana ko jàllale 17h Sud FM dana ko jàllale 22h30 Lamp Fall FM dana ko jàllale 23h UCAB FM dana ko jàllale 9h du matin rajo Bambey dana ko jàllale 22h Carrefour FM dana ko jàllale 20h Daara ji FM dana ko jàllale moom tamit nekk ca Kébémer moom tamit day teg waxtaan yi Leer gi FM nekk ca Louga moom tamit day jàllale waxtaan yi RTS Touba moom dana ko jàllale 9h ak Touba Fall FM moom tamit dana jàllale waxtaan yi 8h ci suba kon rajo yooyu yëpp dañuy ànd ak ñun jotaay bi bu dee ci chaîne YouTube yi itam mën nañoo wax ne chaîne YouTube yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci yoon wi ñoom tamit waxtaan yi dañ koy jàllale bokk na ci yooyu chaîne Alwafa bii nga xamante ne mooy Alwafa Daarul Moti moom direct la koy def ak mboolem chaîne yi yëpp muy Touba Vision Baye Daaru Média Xam Sa Réew TV Bichri Al Khadimiya Bawol Média ba ci Facebook bu Alwafa bi itam moom tamit da koy jàllale direct su ko defee loolu itam télévision yi itam mën nañu wax ne Touba TV day jàllale waxtaan yi suba gu jot Lamp Fall TV moom tamit 1h15 da koy teg kon képp koo xam ne waxtaan yi raw na la boo ko bëggee suivre mën nga ko jaaree ci jumtukaay yooyu. am na itam ay groupe WhatsApp yoo xamante ne toll na ci fukk ak ñaari groupe WhatsApp yoo xamante ne mi ngi dox yooyu itam waxtaan yi dafay jàll ba ci Telegram bi nga xam ne mooy Telegram bu Alwafa Daarul Moti nga xam ne mboolem waxtaan wu ñu amal fii 2006 ba léegi boo demee ci jotaay boobu da nga ko fekk kon xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy jëbbal kàddu gi Sëñ Fallu su ko defee képp koo xamante ni itam am na laaj boo xam ne dafa aju ci li nga xam ne moom lay waxtaanee incha allahu taala boo ko bindee boo ko jëbbalee fi mu war a jaar bu soobee yàlla bu waxtaanee ba noppi bu ko waxtu mayee dina ci tontu kon nag dañuy ñaan yàlla defal ko tawféex te defal ñu ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar gën nga tedd ngay ziar di jiital suñu nuyoo Sëriñ Bassirou Anta Niang di ñaan sunu borom yàggal ko fi lan may ko ak wér ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti fi nekk yëpp di ñaan sëñ Moustapha sama borom teeru ko caat nañu kawe ak mboolem ñoom fay fekk ak ña ko fay fekk nuyu yi nga xam ni ñoo baaxe jataay bi muy Alwafa di ziar tam mboolem organisateurs yi di ziar mbokki taalibe yi di nuyu itam suñu buntu ci Cerno muy maam Cerno Miqdaad Mbàkke ak mboolem njabootu sëñ Miqdaad di am mbégte lool wax dëgg yàlla ci teew fii ci daaru ci thème bi nga xam ne dañ ma ko jagleel mu jëm ci wàllu transport te ñu ciy yëngu te jàpp naa ni tamit ñu ëpp ci ñi nga xam ni xam nañ ñu ci transport lañ ñu xam kon bu fekkee ni njabootu Cerno dañuy liggéey ci weeru Cheikh Ramadan kenn ku ne ñuy sàkku la nga xam nga ñëw partager ko ak njaboot gi day sedd sunu xol lool ci ñu bokk ci ñuy taamu ngir ñu ñëw fii toog waxtaan ak yéen ci wàllu transport kon ginnaaw bu ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di gërëm tam sama rakk yi nga xam ni ñoo bokk wajur wu jigéen sëñ Mouhamadan mu sëñ Xalit ñaand ak man ak sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Miqdaad ak sama rakki bopp ji tudd Daam Sàmb bokk ndey ak baay ak sëñ Cheikh Gueye nekk sama bokkum taalibe ñi rondoo ci keppaaru sëñ Miqdaad waaw comme ni ko sëñ bi présenté rek xam naa yenn rek laa ci xaw a rectifier mooy boolewu ci tarbiya gi maanaam Fallou Samb tam dong la boo xam ne nekkoon na daaru gii ci kër sëñ Miqdaad Mbàkke nekkoon nit dëkk bu rëy ca tool ya maanaam demoon ba am ngërëmul sëñ bi ba soxna may mun a Mbàkke taawam bu jigéen man mi la ko joxoon yàlla dogal na am na ñeenti bant ci Tëngéej gi ma nekk kon daanaka sama présentation bu dul fii ci daaru li may présenté mooy taalibu Sëriñ Tuubaa rek ci lay yem thème bi nag dama bëggoon ñu def ko ci rek ñu xaw ko fasaa ngir transport dafa yaatu maanaam bu ñu nee transport ay avantage am ay njëriñam ak ay inconvénient am maanaam ay loram dañoo jëkk a bëgg a dugg ci diversité am maanaam lan mooy transport ak lu ñu mën a tuddee transport lépp loo xam ne dana tuxal jëmm
wala muy tuxal marchandise dafay tudd transport kon yemul rek ci oto buy daw moo tax dañ koo def ñeenti pàcc. dafa am lu ñuy wax transport maritime xam ni dafa jëm ci wàllu lépp luy jaar ci ndox mi loolu transport maritime lay tudd mu am transport ferroviaire xam ni transport ferroviaire bu ñu ko waxee dafay junj lépp loo xam ne dafay jaar ci ab raay mu am transport boo xam ni tamit dafay jaar ci jaww ji muy maanaam roppalaan yi ak ñu mel noonu tam ci xeeti transport la bokk. am lu ñuy wax tam transport terrestre maanaam lépp luy dox ci kaw suuf maanaam di doog ab tëri transport terrestre nag yemul ci oto yaatu na ba ci li ñuy wax attraction animale lépp loo xam ne sax mala da koy womat te muy am luy war a ngeku maanaam mënees na ko tuddee transport. am na tam lu ñuy wax transport à bras loolu maanaam ñu ngi ko gën a xamee ñun ci lu ñuy wax pousse-pousse waaye lépp rek ci xeeti transport la kon ci gàttal transport lépp loo xam ne maanaam dafay tuxal jëmm wala muy tuxal marchandise loolu transport li tudd ak fu mën a jaar. léegi nag ginnaaw bi ñu tuddee transport ba noppi nag la ñu am kenn ku nekk pàcc boo féete transport nag dañuy jàpp ni li mu jëkk a doon mooy moyen de communication ñoo xam ne booy jàng transport dañ naan li jëkk ci jokkalante ay xibaar mooy transport mooy premier moyen de communication. boo xoolee ci histoire transport mën nañ ci wax ni bu jëkk ñi ko jëkk a def sax ci aw ñey lañ ko daan def gëléem topp ci ñëw ba di ko def ci fas. boo xoolee sax nasaraan bu ñuy natt doole kàttanu oto ci fas lañ koy natt naan oto bi 2 chevaux la wala ñu ni 8 chevaux la wala ñu ni 16 chevaux la kon dooley fas dem nañ ba mu lañ jàpp ni mooy transport bi nga xam ni moo gën a siiw ci transporter ay doomu aadama mu jëkkee nag ci lu ñuy wax carotte après ñëw ci lu ñuy wax voiture nga xam ne lu ci nekk fas ko daan takk door a ñëw ci chariot bu ci nekk nag day ëppante ay place mooy tax tur yi di wute. carotte kenn rek ko daan dawal muy loo xam ni kenn ciy toog di ko dawal ne voiture mu war a jël ñaari nit ba ñetti nit buñ ne chariot daan na dem ba jël juróom-benn ba juróom-ñeenti nit loolu nag moo fi jiitu woon laata oto di fi ñëw waaye lu ci nekk li tax muy nekk moyen de communication mooy moo daan jàllale xibaar lu ma saan xew ci dëkk bi buñ ko bëggee toxal jëme ko ci dëkk bale boobu téléphone amul télégramme amul lenn rek moo amoon muy bind bataaxel yóbbante ko kuy dem maanaam kon transport moo daan tuxal ni mu daan tuxale jëmm noonu la daan tuxale xibaar ndax ñu wax ni mooy li jëkk ci communication. transport tam di levier économique di benn ponk boo xam ne bokk na ci li nga xam ne day suqali am koom ci lu mën a doon ngir soo ko seetee boo xoolee li ñuy jariñoo fii ci réew mi li ci ëpp daanaka bitim réew lay jógee te dafay jaar ci transport ba ñun ñu mën koo jëriñoo boo ko xoolee sunu daamar yi ñuy war boo xoolee ci télévision yi ñuy seetaan ak lépp li ëpp daal ci li ñuy jëriñoo nga xam ne defaluñ ko ci réew mi waaye dañ koy dugal ci bateau mu transporter ko jaarale ko ci ndox mi indi ko port ñu door ko faa jëlee indil ko askan wi ak fu ñu mën a ndax ñu mën koo jëriñoo ba ci nag xéwal yi ñuy xewloo xoolee ni li ëpp ci mburu bi ñuy xewloo bële bi ma ngay ñoree ca Russie wala Ukraine dëkk yooyu am xeex waaye boo xoolee itam ceeb bi ñuy xewloo li ci ëpp Indonésie lay ñore waaye dañ koy transporter ci ay bateau indi ko ba port ñu ko faa jëlee ci ay camion indi ko ci grossistes yi ñu indi ko ci détaillants yi ñu indi ko ci boutique yi borom kër yi door a mën a jox seen soxna xewal ñu dem ca marché ba door koo toxal indi ko ci kër gi togg ko njaboot gi jariñoo ko loolu aussi dañ ciy jàpp ne transport dafa am solo ci levier économique ngir dañ ni boo bëggee xàll yoon wi jëm ci développement da ngay jaar ci transport dara mun te soqali ko jóg fa mu taxaw te transport jàpp ci kon transport mën nañ ni li ëpp solo ci li nga xam ni mooy ñoŋal doomu aadama transport def cee bokk ci anam yu bari ginnaaw bu ñu jógee ci transport bi nga xam ni daf ñuy indil jumtukaay ñuy jariñoo transport bi nga xam ne daf ñuy indil xéewal gi ñuy xéewloo mu am beneen xeetu transport boo xam ne utilité publique lay doon maanaam ki bëgg a xëy liggéey yi mënut a ñàkk transport lu ko yóbbu bu ngeen seetloo
boo yeewoo sa kër jël weccit jox ko sa tout tànk ni ko demal ci boutique ba jëndi mburu fekk na ca 3 heures du matin am na chauffeur bu jógoon yor oto jóge ca boulangerie ba di wër casque di ko distribuer ba bëgg a yeewoo nga fekk ko fa. loolu dañ ciy natt rek utilité transport nga xam ni su ñëpp tëddee sax transport daa war di fonctionner ndax nit ñi mën di ko jariñoo. defe naa ku ne xam na ni tamit li ñuy wax évacuation sanitaire dañuy soxla transport lool. bi may dugg léegi gis naa benn ambulance bu taxaw ci xeeti transport la bokk jigéen dana matu bu ngeen seetee nag fi ma koy tàmbalee damaa jëkke bi transport jëkke woon xëy na ci jamono dañ daan jël saret wala ñu ni takkal saret bi yóbbu ko hôpital waaye fi mu nekk neen dañ daan taalal oto bi. kon loolu tam ñu bokk ci njariñi transport la bokk nga xam ni nit ki bu fekkee ni toog na ba guddi am lu gën a ci kër gi te maanaam lu mel ni jàngoro wala aw métit dañuy xalaat transport dañuy xalaat ni dañu taal oto bi transporter malade bi yóbbu ko ci hôpital bi. boo xoolee itam saa boo amee soxla nga bëgg a bàyyi ko Daaru Muxti gi bëgg a dem soowu ak ala kulli halin doo ko dox da ngay dugg transport mooy bi la fa yóbbu mooy de transport lay doon. loolu lépp nag boo ko seetee li tax ñu ni dafa nekk levier économique mooy jokk jolaate boobu muy jokk jolaate ba nga xam ni mën naa jëlee mbir ci barab tete ko ba indi ko ci doomu adama yi ñu mën koo jariñoo. kon loolu moo tax ñu wax ni transport levier économique la boo xam ne dara munta ñoŋal am koom te transport bokku ca. li nga xam nag moo am solo mooy li ñuy wax la connectivité des transports maanaam naka la ñuy dugalante ñoom waa transport ba mën a jëriñ askan wi mooy li ma doon junj sànq nga xam ni tey nit dana jëlee ab conteneur ci Europe def ko ci bateau waaye bu ñëwee ba port beneen forte transport pour le transport terrestre moo koy jël. nit mën naa jóge Italie wala mu jóge Espagne dugg avion wàcc aéroport waaye su wàccee aéroport tam transport aérien moo ko wàcce waaye dafay obligé tam soxlawaat beneen xeetu transport muy transport terrestre muy taxi bi muy jëlee aéroport pour mën di ko ba këram. ñu gis tamit ni ci li may leeral transport njëriñ ñi mu am mooy lii nga xam ni sang bi teg na ko fi léegi da koo transporté da koo jëlee fa mu nekkoon te waaye ñu indi ko ba fii loolu mooy transport mooy lépp looy yëkkati di ko tuxal rawatina mu jëm ci luy jëriñ ay doomu aadama. kon transport mooy toxalee mbir ci barab yóbbu ko ci barab loolu moo tudd transport. léegi nag amaaka nag ni ñu koy defee ak forme yi ñu koy defee ak tam moyens yi ñu koy defee mooy wute waaye soo ko seetee rek dañuy wax ni bokk na ci li jëkk ci wàllu communication ci wàllu tas xibaar transport moo ci jëkk. bokk na tam ci pilier bi nga xam ne moo ëpp solo ci économique muy transport. defe naa ni fan yi ci ginnaaw ñu ngi koy jégalu sax ñu ngi koy jégalu askan wi yëpp du woon sunu coobare waaye danoo nekkoon rek te sunu mbécc am ci ay gàllankoor yu métti taxoon nu téye sunu loxo doon ñaxtu rek waaye dara lu tax ñu bëggoon a ñoññantal askan wi taxuñu woon a jóg. mooy ñetti fan yi nga xam ne le 1er le 2 ak le 3 janvier téye woon nañ ko Sénégal ci wàllu transport da ngay gis ni jàngalekat bi doon jàngale ji mënut a dem. kii waroon a xëy dem hôpital liggéey yi mënut a dem malade bi waroon a faju ji mënut a dem bi ñu ko évaluer dañ ni ñetti fan yooyu bis bu nekk état bi perte na juróom-ñaari milliards ci sa année boobu ci ñetti fan yi muy 21 milliards. kon loolu rek ci ngay jàngate transport soo ko bëggee gën a xamit xaaral ba rek ñu la tey la début de semaine altine nga taxaw ci yoon wi nga xool nit ñi maanaam oto yi ni ñuy toll moo xam autoroute à péage bi lay doon moo xam route nationale bi lay doon. te loolu la romb rek ci xeetu transport ak bu mën a doon ay doomu adama ñoo ko itteewoo seen soxla la ñu doxañu ca biir di ca doxee ay itte kon transport daal mun nañ ni ginnaaw bu weesoo moyen de communication tam nañ jàpp ni transport lu am solo la ci wàllu économie. ginnaaw bu ñu waxee itam mode yi dañuy jokkalante tam ngir bu fekkoon ni dafa yem rek ci kenn ku ne. ngay def sa rôle te sa morom jàpp ci kon du sotti mooy waral boo demee ci gare ferroviaire boo dem da nga fay fekk station taxi ngir dafa am kuy jëlee nit ñi fa ñu nekk ci kër ya indi leen ba ci aéroport bi ñu mën a dugg ci avion bi pour door a mën a tukki waaye naka noonu tam boo demee ci gare bi da nga fay fekk taxi ngir kii wàcce saxaar gi su wàccee mën a jël taxi bi pour dem këram wala bu soxlaa saxaar gi mën a jël taxi moo ne ko ci saxaar gi. loolu nag am na beneen xeeti transport yu mu jur
ci réew mi bokk na ci train express régional muy lu bees loo xam ni njiitul réew mi moo ko fi indi muy saxaar goo xam dañ ko xalal yoon muy daw ci courant waaye bu ngeen seetloo ñun ñu dëkk sowu daanaka bi mu tàmbaleeg léegi téeméeri oto yu daan xëy dem sowu bu nekk léegi juróom benn fukk ba dañuy gaare dañ koy gaare Tëngéej ñuy gaare jëm ñaay ci gaar yi dugg ci saxaar gi ngir moom fanweeri minute dong lay def diggante Tëngéej ak Ndakaaru te amul dara lu koy gàllankoor soo xoolee itam nguur gi mi ngi tabax li ñuy wax BRT dafay nekk mode de transport de masse de grande capacité dafay nekk lu mën a yóbbu ñetti téeméeri nit ci benn voyage nga xam ni gis nañ ni sowu nit ñi sonn nañu te pour dëggal rek ni transport moo tungoom ëkkinu mu am réew gis ngeen BRT rek 300 milliards la jar moom la ko état du Sénégal jëndee defe naa coowul TER moom ñëpp dégg na ko ñii ni 1500 milliards ñii ni 1800 dem nañ ba léegi am na ay ajo ba daanaka mat na 2000 milliards te loolu lépp ci transport la jëm kon pour wax ne transport soo koy wax rek da nga naan maa ngi waxtaan ci économie maa ngi waxtaan ci liy soqali am koom li nga xam nag yàlla boole nañu ko muy yoonu muridullah dafa am tam rôle bu am solo bu ci transport joué mu jar a leeral moo tax ma def ci benn poñ tuddee ko le transport et le mouridisme maanaam xaj na boroom xam-xam yi nga xam ne sax ñoo ñu gën a peeg taarix ñoo ñu ko gën a jekk waaye ginnaaw bi ñu ko gëstoo ci kër rek ak ni ko jàng ci histoire xam nañ ni jumaay Serigne Touba ji nga xam ne moo nekk Touba tubaab bi amoon na ci gàllankoor bu mu doon teg pour contrainte ko wax ni matériel bi nga xam ni moo war a tabax jumaa ji da doon bàyyi ko ci réewi tubaab yi te bu ñëwee Ndakaaru buñ ko ëndee itam ba njaareem foofa la ray bay moon te diggante bi mënuñu ko yenu mënuñu koo def nen kon jumaa ji mënut a sotti parce que amuñu lu transporter matériel bi loolu defe naa waral na murid yi gas raay bi diggante njaareem ba Touba muy ci histoire loo xam ne nii boo xoolee itam ci réseaux sociaux yi léegi gëstu yomb na amul fenn foo xam ne ni de liñ naan de fonds propres ak de volonté propre ay nit jóg nañu te duñu état duñu ONG duñu organisation internationale ay nit seen conviction ak seen gëm-gëm fexe ba tabax lu mat ñeent fukki kilomètres ci raay ngir bëgg a atteindre benn objectif muy tabax jumaay Touba kon tam loolu mën na si cee jàngee jariñu transport kon mën nañu tey bu fekkoon ne transport nekkul existé wul fekkoon ne saxaar amul fekkoon ne ab raay amul kon tey ji wax dëgg yàlla dinañ am coono lool ci yeggale yéene sëñ bu mag bi ci jumaay Touba ji ak nii mu tëddee kon loolu rek mën naa cee tënk njariñul transport bi ci nekk nag mooy kon ginnaaw bi nga xamantam lim naa ay njëriñam ci ay pàcc itam am na ay njëriñam sur le sécurité nationale transport bu ngeen xoolee réew mi ci boobu économie bi nga xam ne moo koy doxal dañ ciy contribuer li ñuy wax ci PIB produit intérieur brut 12% du PIB transport ci lay jógee li ma bëgg a wax rek mooy litre gasoil boo jënd état bi teg na ci ay taxes boo fayee assurance état bi teg na ci ay taxes boo demee di ut permis de conduire état bi teg na ci ay timbre ay taxes la soo demee di ut visite technique état bi teg na ci ay taxes soo demee di wut plaque immatriculation bi ngay taf ci oto bi état bi teg na ci ay taxes kon dañuy wax ne li muy jël ci taxe ci oto di ko jël ci xeeti transport amul fenn fu mu koy jëlee ci économie am fekkoon ni état bi teggi na ay taxam ci litre gasoil kon juróom-ñaar fukk ak juróom-benn dërëm lay jar te tey ñu ngi koy jëndee 655 francs kon ngeen xool ni litre bu ci nekk daanaka état bi làq na ci lu ëpp fanweer ak juróom-ñetti dërëm ci ay taxes kon économie réew mi mën nañ ni li ëpp ci ginnaaw douane bi nga xam ni dafay dédouaner ay marchandises li ëpp ci li état di jëlee fu muy doxale politique am ci transport la ak li nga xam ne ñoo ko seq comme ni ma lim nag su ngeen fàttalikoo at yi ci ginnaaw rek ndax nañ ni permis yi ñu amoon dañ koy changé indi des permis numériques permis yooyu ñu ni timbre bi 10 000 lañ koy jaayee ñoom bi ñu koy xalaat ak Gemalco muy entreprise bi ko doon liggéey dañoo xalaatoon rek ni 1 million de permis ci la ñu tëkkoon ni ci la ñu war a soppi boo jëlee 1 million de permis bu nekk nga jël ko par 10 000 francs ci ko am permis nag bu valable mais bu fekkoon ne sa permis dafa jeex wala mu réer day dikk ñeenti junni fi mu nekk nii fi mu waxee yow nii tembe
bu sa permis réeroon boo demee di ko soppi juróom benn junni lay dikkee yooyu yëpp nag kon su ngeen seetloo tamit ku ci am oto bu fekkee da ngaa bëgg visite technique dafa am benn serveur vocal booy woote serveur boobu daanaka mën naa jël sa junni wala sa ñaari junni nga door a jot ndaw si lay wuyu jox la door laa jox rendez-vous soo demee itam ca rendez-vous ba mën ngaa dem tam ñu diagnostiqué la génneel la ay tawat ci oto bi bindal la ordonnance nga dellu dem defare ko te boo ñëwee da ngay fayaat kon yooyu buntu nga xam ne ay buntu lekkukaayu xaalis la yoo xam ne yëpp ci xeeti transport maanaam noonu mu nekkee weenu sow woo xam ne moom du rak amul faneen foo ko mën a nampe te resul budul ci transport kon moo tax ñu jàpp ne transport moo tungoom économie nationale ci am réew su comme nag ni ma ko tàmbalee woon ca tàmbali ba su ma nee transport yi ngeen jàpp tamit ni waxuma rek benn transport dama ne kuréelu transport yëpp waaye bii ma yox moom dafa gën a terre à terre maanaam dafa gën a mën a yomba làmb daj ngir bokkoon nañu suñu revendication ñu waxoon ni nañ fa def numéro vert au lieu de serveur vocal numéro vert nga xam ni soo wootee soo amee rendez-vous rek mën a dem waaye serveur vocal bi utukaayu xaalis la nga xam ni kenn ku woote ku nekk lu mu bon bon bi nga fay junni kon pour am rendez-vous visite technique sans compter la ngay fay ñu jékki-jékki gis ngeen coppite gom ci plaque yi ak ni mu chéré tey jii bu fekkee ni sëñ bi da maa jaay oto dañuy wax ne yow mi ma ko jaay da ngaa war a beesal carte grise bi ba mu nekk carte grise numérisée ma door koo jënd ci yow ginnaaw bi ma ko jëndee man it ma beesalaat ko sama tur muy double mutation loolu tam bokkoon na ci li nga xam ni dañoo jàppoon ni jaaduwul te lu war a mën a dañ la bokkoon na ci tomb yi nga xam ni doon nañ ko xeex kon maa ngi doon wax rek li nga xam ne mooy ay njariñam li nga xam tamit mooy li mën a jariñ doomu aadama ba ci gis ngeen ko ku wax transport tam te toog Daaru Muxti gi war nga fàttaliku Alaaji Njaga Njaay nga ñaanal ko yàlla ñu ñaan sama borom yërëm ko te jéggal ko defal ko tax ak barsax defal ko tax ak yoon xeemati yal na ko sama borom defal tax ak jéggi siraat ngir kenn la woon ci transport te ku dëkk daaru wala nga miin daaru xamit lim ci jëfoon fanaa xañ na tuut tànk yi waaye ñu féete ak mag ñu ngi fàttaliku horaire bi fi sampoon ñu daan fay juróom-ñetti fukki dërëm daan dem sow te mu saxaloon ko fi daay man loolu tey ba tey ñu ngi continuer maanaam horaire am boobu tax na réew mi ñëpp boo seetee ñi nga xam ne li tubaab naan ñi dañoo enclavé dañoo nekk fu làqatu sori tali bi ñooñu ñëpp tey ay horaire ñooy mën a tax ñuy liggéeyee sow di mën a yóbbante seen i dépense mooy tax bu seen njaboot amee tawat ñu mën a jël ordonnance yónnee ko ci horaire bi borom kër ba jënd ko ca Colobane dugalaat ko ci horaire bi yooyu yëpp bu ngeen ko xoolee dafay dugaat rek ci aspect transport ak njëriñam waaye loo gis nag mu am njëriñ souvent nag dana am lu ko dëxëñ maanaam loo xam ne ay lor lay doon kon duñ ñi am nañ benn jàngalekat bu bari xam-xam boo xam ni daf ñu mës a wax ni xam naa nit ki yàlla du ko may dara sur le plateau d'argent ni le plateau d'or lépp lu yàlla bi mu la mayee xel may la ay cër la ci pare daf ñu daan jox exemple ci pétrole maanaam gasoil bi ma fii tudd léegi mu ni yàlla dafay dem ba biir géej mu dox lu mat presque fanweeri kilomètre ci biir géej gi waaye xóotal ko lu mat daanaka juróom fukki kilomètre dem ba daj suuf mu dem ba ca biir suuf mu gasaat ko lu mat juróom benn kilomètre door faa def pétrole léegi nag bàyyi nit ak mu xelam nit moom mooy xalaat ci am xelam ak xereñceem ba xam ni fii kat pétrole nga fi mooy wut appareil bu koy xamal ni fii pétrole nga fi waaye ginnaaw loolu itam nit mooy wut ay pexeem dem ba foofa ca biir ndox ma mu fexe ba manqoo ba génne ko su ko manqee muy bruit mu indiwaat ko ci suuf si tàngalaat ko segg ko defaat ko tam ay xeeti énergie yu bari génne ci biir dawal gaal gi génn ci biir dawal avion bi génn ci biir dawal saxaar gi génn ci biir dawal oto bi kon loolu mooy ala kulli haalin amul dara loo xam ne dafay nekk njariñ te amul risque lépp loo gis muy jariñ doomu aadama rek am na risque suñu waxee nag risque ci transport xel yépp dafay bokk jàppandoo accident mooy risque bi ci gën a doy waar ngir dañ ni bakkanu doomu aadama dafa cher dafa sacré dara mënu ko wecci waaye gis nañ ni nag accident moom day bokk ci li koy faagaagal su ma waxee ni daaw 642 personnes faatu nañ ci tali bi ci atum daaw loolu dafay wane ni kon it noonu mu amee njëriñ di jëriñ askan ci façon bu ne ak fu nit nekk ci ak lu mu roqe-roqe transport man ko faa jëriñ ci noonu la transport di lore nit jóge na këram di doxi soxlaam
tàggoo soxnaam te ñibbisiwul nit woote na ni maa ngi ñëw yàlla dogal ak siwul ñu wax nag ni transport dafa nekk ab dëkk en miniature maanaam bu ab car taxawee fii ni Dakar la jëm dañuy jàng ñun ci car bi ni Sénégal moo taxaw ab sëriñu daaraa nga ca boo xam ne am kaang la te xam-xamam boobu am na juróom-benn fukki dongo yoo xam ni da leen ko war a inculquer ñu ni ab médecin ngi ci boo xam ne xam-xam boobu war na cee fal juróom-benn fukki nit ñu ni maga nga ci koo xam ne xañ na am xelam mën naa tax fa mu nekk mu ciy jëriñ ay doomu aadama ñu ni ndaw a ngi ci koo xam ne ni ëllëg war naa bokk ci ñuy tungóob réew mi ñu ko yóbbu fu ne ñu ni góor mi ngi ci jigéen mi ngi ci kon dañ naan ci nasaraan un véhicule de transport prêt à son départ est un village ou un pays en miniature dëkk ab dëkk ñooy daje ci maanaam benn oto kon nag lan mooy waral accident ñu bari dañoo jàpp sax ni xañ na lu yomb la waaye dañuy wax ni accident sax yombul accident lu jafe la accident pour mu am dafa am yuy daje pour que accident am loolu nag ci lay tàmbalee wax lan mooy ay lorom maanaam ñàkk a jox li nga xam ni mooy moo xam muy oto bi moo xam muy saxaar bi moo xam muy avion bi moo xam muy bato bi lu ci nekk mën naa jël exemple parce que xam ngeen ni bato la Joola dañuy wax ni ñetti junni doomu aadama 3000 personnes ñoo ci faatu te biñ ko saytoo dañu jàpp ni défaillance humaine la maanaam doomu aadama moo jël ay matukaayam kon dafay am défaillance humaine nit ki mën a ñàkk a wàccoo ak ay wareefam moo am lu ñuy wax défaillance technique jumtukaay bi ci moom mën a ñàkk a wàccoo ak ay wareefam maanaam ñu war koo saytu te saytuwuñ ko moo joxe exemple ci avion buy naaw su jógee Paris bu atterri Dakar avant muy départ dana am technicien yoo xam ne aéronautique yoo xam ne dina ñëw saytu ko ci mbooloo bi xeetam ci électronique beeg ci wàllu appareillage beeg ci wàllu terrain d'atterrissage beeg lépp dinañ ko saytu ba pare laata mu fi départ dem faneen ñun nag mën nañu yor sunu daamar fii di ko dawal ay weeri weer duñu xool ndax war naa ko vider wala ndax frein yi liquide bi manqué na wala ndax war na maa xool nangam wala maa xool nangam kon loolu oto bi mën naa am ay manqué waaye day fekk nag mu bootu ci défaillance humaine maanaam automobile tubaab bi ko bind daf koo tuddee appareil utilitaire technique opérationnel loolu mooy oto appareil utilitaire technique opérationnel kon fi mu taxaw tant que doomu adama laalu ko du fa jóg kon oto moom du lore doomu adama mooy lore oto boo ko fi yeewoon fii fukki at ak juróom te laaloo ko démarré woo ko du def kenn dara il faut que nit participer ci moom pour mu am réaction kon nag nit kooku la ñu war a xool ba xam est-ce que moom waaj na laata muy jëfandikoo oto bi pour mën cee transporter ay doomu aadama loolu nag maa ngi wax sax ki yor transport nga xam ni transport particulier la yor ñëwaguma sax ci yor transport en commun nga xam ne ay nit ñu bari lay dajale am contrat bu mu signé ak ñoom contrat bi mooy yóbbu leen ci sécurité ak confort ñoom tam ñu jox ko lu ñuy wax rémunération ñu làmb seen poos jël weccit jox ko kon ku ci ne dafa am loo digg ak sa morom waaye ki nga xam ne sax dafa jënd otoom di ko dawal lii may wax ci la bokk maanaam oto su ngeen xoolee ni ko tubaab bi mooñee daanaka dafa xaw a nuróog doomu aadama dañoo sàcc xel mu sama borom wala jëfi sama borom ci oto dafa am réservoir dafa am radiateur yéen ñëpp da ngeen di gis oto moom day naan ndox oto day sol gasoil oto dañ koy vider dañuy jékki-jékki tuur li ci mbàq yi def ci leneen oto daa ami bët mooy làmp yi muy gisee oto buy taw day am lu muy fompe kanamam muy essuie-glace oto li muy xeloo bu xeloo ba jógit day am lu koy téye muy frein nga xam ne su bëggee taxaw day taxaw waaye loolu lépp nag technique bi moo ko dugal ci oto bi waaye nit ki la ñu sant nag moom pour mën ko jëriñoo yi ma fi lim yëpp nit mooy actionner benn levier pour que loolu fonctionner da ngeen maa ngi jégalu lu baax nag ci yenn yi may rëcc ci nasaraan yi waaye du sama coobare waaye ngeen comprendre rek ni kon dafa am lu ñu wax ni bala nga koo mën a jëriñoo ci njëriñ yooyu yow mi nga xam ne nag da ngaa fekk oto ñu defar ko ba pare waajal ko ba nga xam ne léppam mat na ñu taxawal ko ñu ne nag yow doomu aadama bi yaa ci des demal nga jël ko nga jëriñ ci nit ñi kon yow yaa war a jëkk waajal sa bopp ana nooy waajal sa bopp mooy nga jàng oto nga jàng ko moom dëgg-dëgg oto ba xam ko dañ ñoom film yëpp nga xam lu ci nekk lan lay jëriñ ak ban jamono nga ko war a jëriñoo ak soo koy jëriñoo tam lan nga ko war a jëriñoo
loolu daf ci am solo soo ko defee nag nga jàng tam li nga xam ne dañuy wax code de la route xàll li nga xam ni oto yëpp dañ koo bokk di ci jaar te kenn ko nekk am loo ci am sa morom am lu mu ci am te saa boo jéggee sa cër dugg sa cëru morom loolu tam dana waral loolu mu tuddoon muy accident kon it jàng oto ba man ko mooy fi mu taxaw nga mën ko fay jële man koo déplacer jële ko point A yóbbu ko point B loolu mooy aspect mën ngaa dawal oto waaye ndax mën a dawal oto doy na déedéet ngir oto dafa am aw yoon ñu ko xàllal muy goudron xeeti oto yëpp nag di ca daje waaye nag mu am charte boo xam ne moo leen tënk ba dañ ni boo ca jaaree te matale ko te wàccoo ko moom jàmm rek moo cay jëkk jàmm rek moo cay mujj muy code de la route kon ñaar yooyu moom nga war a jëkk a waajal sa bopp mu wóor la ni mën ngaa dawal oto bi waaye suñ nee tam aspect technique mooy mën a dawal oto bi am na solo ngir su fekkee ni jàngoo ba mën a dawal oto bi maanaam mën ngaa indi accident ci oto bi te fekk ne soo ko mënoon du ko war maanaam ñi jàng oto dañuy wax ni souvent pneu bu toj du daaneel professionnel nitu oto maanaam chauffeur professionnel pneu bu toj pneu avant bu toj du ko daaneel fekk na mu jàngoon wala patron jàngaloon ko wala mu fekkee woon ba muy jàng oto ñu chargé woon poids doon dem voyage pneu clan ba éclaté mu xool naka la patron ba fexe woon ba téye oto bi ci gàttal ci xam-xamu oto dañuy wax ni su pneu éclaté saa boo freiné rek daanu waaye ki xamul oto moom bu ne tël rek di muy jëkk xalaat mooy naa freiné te pourtant dañ ne soo bëggee téye oto da nga war a taxaw da nga ko war a freiné waaye sauf bu amee éclatement de pneu dañ ne su amee éclatement de pneu dafa am leneen lu ñuy wax frein moteur su fekkoon bu muy daw ci vitesse 6 dañ ne nga jëlee ko 6 indi ko 4 jëlee ko 4 indi ko 3 jëlee ko 3 indi ko 2 ba keroog muy taxaw waaye amul benn yoon booy laaj parallèle frein bi kon ñàkk a mën a xam oto dana tax ngeen dégg ni nit kat dafa daw pneu ba toj mu daanu moo ko njabootam ñu faatu kon kooku ñun dañuy jàpp ni na mu war a jàng oto dëggantaan jàngewu ko ni su ginnaaw su loolu jàllee tamit mu ñëw ci code de la route code de la route ay digle la ak ay tere ak ay conseil code de la route la lii sañ nga koo def lii obligatoirement da nga ko war a def lii sañoo koo def lii war a koo def kon tamit képp ko xam na ngaa bëgg di ko jëriñoo di mucc ci ay loram da ngay fexe ba yii mu wax tam nga di ko bàyyi xel fexe daal ba bul am rek xaalis dem jënd oto wala ndiw romb la rek accéléré nga ni mën naa ko te jàngoo ko maanaam tey ki nga xam ni dafa am permis su ngeen seetloo dañ koy defal ci ginnaaw débutant bu dee jigéen ñi bind débutante wane ni moom kii kat day door a tàmbali ngir yow mi nga xam ne ngaa seq ak moom tali bi nga bàyyi xel ni kii mokkalagul bu ko defee nga mën koo sóor ngir ki mënta dawal nit dana ko doubler rek klaxonné ko mu tiit afale wàcc bu wàcc ci pax mën naa am oto ba fa lay jaare daanu te mën naa jur musiba kon loolu tam bokk na ci li nga xam ni dafa jara leeral ci li nga xam ne mooy bokk ci loraange yi automobile ginnaaw bi moo leen waxee ay njëriñam bokk na ci tam li nga xam ne warees na koo xam mooy ginnaaw boo jàngee oto ba man ko ginnaaw boo jàngee code de la route ba man ko dafa am nag jikko joo xam ne nii oto da koo bëgg am jikko ju oto bañ oto sooy am permis dañuy wax ni olof yi dañuy wax naan xel mënut a jàpp ñaar waaye ñun waa kër oto dañ naan xelum sëfoor mën naa jàpp juróom-ñaar kon loolu tam dafa jar a bàyyi xel ngir tànk bi ngay accéléré bokkul ak bi freiné te li ñuy wax su fekkee da ngay dawal sa oto ba seen benn obstacle ci kanam dafa am lu tubaab di wax temps de réaction bi ngay séenee obstacle bi ko bët bii gis xel mi di ko jël di ko liggéey di actionné cër yi tànk bi yëkkati ko ci accélérateur bi di tegu ci frein bi loolu ci juróomi seconde dong lay doon kon ñu bàyyi xel ni temps de réaction boobu xelum oto moom mën naa jàpp ba juróom-ñaar ngir kiy dawal bala nga ko jox permis dafay am lu ñuy wax certificat médical dañuy xool ndax moom ab gisam neex na ba pare ñu xool ay bëtam ndax mën naa gis bu baax waaye xool ba xam tamit ndax moom dana dégg ngir oto boo koy dawal bu la klaxonné da nga ko war a dégg waaye dañuy sàkku tam ndax moom dara dina ko xeeñ ndax bu ay fil di lakk ndax moom dana yëg ni am na luy lakk ci te wala déet nga gis ni booy dawal oto tànku càmmoñ bi nga xam ne mooy bës embrayage day juyoog tànku ndeyjoor bi accéléré waaye bokkul ak loxob ndeyjoor bi nga xam ne moom mooy dugal vitesse yi waaye bokkul tam ak loxob càmmoñ bi nga xam ne mooy signalé pour wane ne yaa ngi yéeg ci tali bi nga xool ni
soo xasee ba yéeg ci tali bi dawal yaa ngi bëgg tableau boo romb nga jàng ko xam lim la digal xam lim la tere di déglu tam sa temps moteur di xool tam say rétroviseur nga am ñetti rétroviseur am ñaar ci say pegg am benn ci biir te yooyu yëpp bu ci nekk da nga ko war di jëriñoo kon kooku mënta ànd ak téléphone sonné nga déclenché ko di wuyu ngir saa dañ ne saa boo téléphone sonné nga jël koy wuyu da ngaa mel ni da ngaa génn sa bopp ci biir oto bi bàyyi jëmu ji rek ci biir maanaam bopp bi dañ ko dagg génne ko ci oto bi léegi bokkatul léegi jëmu ji rek nga bàyyi ci biir kon oto loolu bokk na ci ay mbañam bokk na ci nga bëgg yooyu yëpp nga xam dafa daje ci yow nga war koo saytu war a saytu sa comportement saw dawalin war a saytu tam lépp ñëpp ñi nga xam da ngaa séq ak ñoom tëli bi ci wàllu code de la route war a séq tam yeneen usagers yi nga xam ni dañ lay doubler wala nga leen di dépasser nga war a saytu tam li nga xam ne mooy li ngay dawal ndax amul dara luy xeeñ ndax sofewul ndax amul fil guy lakk ba pare boole ko téléphone bu sonné nga bëgg koo jël di wuy téléphone des fois mën nga sax wuyu téléphone ñu wax la mbir ñu tàgge la mbir te kañ la tàggee nekk ku cher ci yow ku rëy ci yow loolu mën naa indi perturbation psychologique ba tax na nga def loo warul woon def kon loolu tamit il faut que ñu leeral ko ni dafa amee mbañ oto bokk na ci li mu gën a bañ te ñu xool bi ñu xoolee accident yi bari nit ñi faatu ci tali bi liñ jàpp ni moo ëpp ci li koy def mooy vitesse moom yii yëpp moo ko xee ba noppi dañ ca war a bàyyi xel ngir boo xoolee dinaa faral di wax nit ñi nga xam ne dañoo liggéey code de la route lu ci nekk binduñu ko rek ñëw jébbal ñu ko dañ koo natt même boo xoolee autoroute bi dañuy wax ni vitesse maximale 110 kilomètres à l'heure boo xoolee bu njëkk sax dañ ko doon exiger ci oto yi xañ na léegi la amatul da nga daan ñu bind vitesse maximale 70 kilomètres à l'heure bu dee ab car bu dee oto bu ndaw ñu bind 90 bu dee autoroute ñu bind 110 kon vitesse dafa nekk loo xam ne nii mooy li ma wax sànq toujours dafay tromper dawalkat ci temps de réaction toujours bu fekkee da ngay daw vitesse bu bari liñ ñu koy jàngale mooy boo bëggee xam choc naka la mel dañ naan nga jóg taxaw fi nga nekk nii rek nga gëm a daw mbëkk miir bi waaw yow si jëmmi bopp rek waxuma sax nga dugg ci oto waaye fi nga taxaw nii rek jógal rek nga dawee mbëkk miir bi nga xool choc bi ngay am ni muy méttee moom nga xool nag oto bi par exemple bu fekkee dafay peser juróomi tonnes maanaam dafa nekk 5000 kilogrammes sooy daw 100 kilomètres à l'heure 500 kilogrammes lay doon su xasee passé 100 kilomètres à l'heure 50 kilogrammes lay doon oto bu la ëpp xel moo la gën a oyof lu mu diis lu xel wi gën a bari poids bi gën a néew kon day waral tamit su fekkee ne dal na choc boobu ni muy dalee buñ koy misaal dañ naan par exemple luy daw 100 kilomètres à l'heure jékki-jékki am arrêt brusque moo tax des fois nit bu choc amee ñu ni diw daggul fekkee ne ki daggul sax moo gën a gaañu ki dagg c'est que ki daggul mën na am moom hémorragie interne wala moom gaañu ci biir yaram kon vitesse daal bokk na ci inconvénients yi nga xam ni moom dafay gàllankoor transport bien vrai que ay njëriñam bari na waaye suñu xoolee ay loram ñu càmbar lor yi fan lay bàyyi ko bokk na ci càgganteeg doomu aadama kii jëriñoo oto bi ginnaaw bi ma waxee faay yépp yi nga xam ni war na koo matale te matale ko ginnaaw tam bi nga xamee ni ma ngay wuyu téléphone ca biir oto ba wala mu bëgg caa boole leneen lu ca bokkul loolu tam baaxul waaye li gën a yées nag mooy vitesse dafay tax deetoo maîtriser yow oto bi ngay dawal te dañ ni képp koy dawal oto yaa ngi tàmbalee dugg ci danger bi nga demee ba perdre contrôle oto bi ak lu mën a doon lépp looy dawal maanaam aw fas sax boo ko takk ci sareet di ko dawal ba fas yi mam yaa ngi ci danger parce que contrôler teewoo fas yi actuellement mooy contrôler boobu kon loolu ci la ñuy misaale vitesse kon ñu bàyyi xel ni suñu sang ba doon na ko wax defe naa ñun dañuy faral di utiliser kotu Sëriñ Fallu bu nee tàcc nga ni tekk su ne yang nga ni yoll mu ni nikk jàpp ba mu dëgër ni jàkk te bañ a xool faneen loolu aussi dafa jar a bàyyi xel ci li nga xam ni dafa bokk ci inconvénient bokk na ci nag li nga xam ne mooy soppi jikko foo ñu wax ko parce que tam dafay actualité dafay am dañ koy constater mooy
dawal oto dafa mënut a boole sam xel nga teg ci loo xam ne bokku ci wala nga surchargé ko wala nga li ñuy wax yokku sa fit maanaam jël li nga xam ni mën naa ko tudd te koy jéggalu muy maanaam xeeti drogue yooyu aussi vraiment rafetluñu ko te bokk na ci li nga xam ni day jur xeeti accident dafa bokk ci musiba lii yëpp nag su ma koy wax dama koy wax ci individualisme maanaam kenn ki nga xam ni moom ak otoom la ma ñëw nag ci ki nga xam ni dafay profession maanaam moom oto dawal oto mooy métier am transporter ay doomu aadama mooy métier am yi ma wax yëpp su waree kenn ki am otoom ci benn këlee nga xam ne moom mooy métier am de transporter ay doomu aadama moom war na ko ci fukk bu dee ci wàllu góorgóorlu su kenn ki góorgóorloo benn moom war naa góorgóorlu fukk waaye su kenn ki moytoo benn moom war naa moytu fukk ngir ñi doomu aadama yi nga xam ni da nga leen yeb ñoo am seeni soxla di ko doxi waxuma sax de seen àq ji ngeen seq seen diggante ak àdduna bii ngeen nekk waaye da ngaa war a sédd itam àq ji nga xam ni seq ngeen ko kanam bu ngeen teewee seen kanam borom ngir ay nit jugu sa oto fay la paas di doxi seen i itte yow ngay fo wala ngay naanum ñoll wala nga soppi sa jikko wala ngay jëkkante ba dal ci garab wala nga dal ci oto ay nit faatu ca wax dëgg yàlla loolu damay faral di wax naan donte sax kenn waxu la dara ci àdduna war nga am tiit sa diggante sa borom yow xeex kon loolu aussi lu jar a bàyyi xel la ñi wax nag ni daf ci am loo xam tamit il faut que ñu wax ko mooy am na ñoo xam tamit wax dëgg yàlla dañuy dawal oto fekk ne tamit waruñoo dawal oto ngir lu ci nekk dañ ko wutal charte tey jii sunu mbokk yi dañ koy faral def da ngay gis ko tukki jënd benn oto ni xaaral ma jox ko sama jarbaat ba ci kër ga di ko dawloo dépense loolu bokk na ci inconvénient bokk na ci risque oto parce que oto profession la bu ñuy jàng oto dañ ko war a jàng ci anam bu wér ba nga xam ni nekk na sa profession nga mën ci jariñoo te doo ci indi benn lor danañ ci mën a jukki lu ci mel ni bërki démb defe naa bu ngeen fàttalikoo man sama waxtaanu tey bi démb la waroon doon waaye sunu benn mbokk mu def accident bu metti ci yoonu Fatick ba juróomi nit wàññeeku ci te mënuñu ko woon ñàkk taxaw xañ na moo taxoon sax ma wootanteeg sëñ bi ne ko kon nañ ma dimbali man tuxal ma ba tey ji ngir juróomi nit yoo xam ne nii dañoo daw ba dugg ci benn taatu camion defe naa démb ci timis bu ngeen dégloo ci dëkk bu ñuy wax gaaras Benteñe am na fa tam leneen lu mel noonu te lu ci nekk li ma wax rek moo koy jur bu ci nekk bu ñu ko xoolee ba ca Njongoloor vitesse la bi fii itam ci gaaras Benteñe vitesse la kon ñu bàyyi xel ni su oto yi daw 100 kilomètres à l'heure yow ngay daw 70 kilomètres à l'heure su taxawee pendant 10 minutes nga fekk ko fa mu taxaw maanaam su ngeen amee différence su 30 kilomètres par heure bu nekk mu rawale 30 kilomètres heure bu nekk mu rawale 30 kilomètres su ngeen taxawee moom su taxawee 10 minutes rek nga fekk ko fa mu taxaw kon jàpp naa ni dox ndànk tam wax dëgg yàlla yegg fa nga jëm moo gën yàkkamti bëgg a taxañ yoon wi ba leneen juddu ci loolu nag mooy li ñu mën a xam waaye su may wax tam ay loram li tax oto jara moytu lool ak lu xeetoog moom mooy bari na sax accident bu ngeen dégg ñu ni diw wàññeeku na ca waaye ñi nga xam nag c'est dañ caa jóge ay laago yoo xam dañoo ànd ak moom ba abadan nag yooyu itam dafa jare bàyyi xel am na ñoo xam ne nii yàlla mën naa dogal sax duñu faatu waaye dinañ ca jëlee ay gaañu yoo xam da leen di topp ba àddunay tukki loolu aussi ñu bàyyi ko xel ñenn ñi dañuy mujj toog ci ay chaise roulant ñenn ñi dañuy mujj ñàkk seeni cër ñenn ñi dañuy jóge ci accident déetu ñu jóg fañ tëdd kon kenn lii may wax kenn ku nekk ñun xam naa ne am na mbokkam mu xam wala ku mu xam koo xam ne lii may wax dal na ko kon nag mbir la moo xam ne itam ñëpp a war a ànd ci xeex ko maanaam dafa war a nekk loo xam ne nii imaam yi war nañ koy boole ci sermon yi ci xutba yi di ci waxtaan ndax ñu gën ci ñaax njaboot gi ñu xam ne mi ngi lor mi ngi def ay ravage yu baree bari te bakkan dafa foor kenn amul ak njëgam kon war nañu tam di ko sàmm war nañu ko tam di ko ñoŋol ba ñu def suñu kéemtalaay kàttan ba daal lépp loo xam day indi ay inconvénients ci automobile ñu koy moytu. li nga xam nag moom laa bëggoon a mujjee mooy perspective yi nga xam nag dëkk bi ñu ne mooy Daaru Muxti ak transport bokk na ci li nga xam ne tam mooy ponc bi defe naa ci tàmbali bi wax naa leen transport cosaanam ak xeeti transport yi nga xam ne yëpp ñoo ànd ak tam seen connectivité ni ñu dugalante
transport ak yoonu murit ba ci tabax bi nga xam ne murit yi tabax nañ ko raay bi pour mën a transporter bagage ñu tabax jumaay Tuubaa wax nañ tamit transport li mu tungóome économie réew mi ci taxes yi nga xam ne état daf ko ci jël wax nañ tamit transport ci ay njëriñam ñëw ak yéen ci ay inconvénients muy phase bi ma nekkoon muy ay loram kon lor yi mënees na cee gën a xuus ngir am na ñoo xam ne dañoo am na benn dëkk bu ñuy wax croisement Ndiosmone wax nañ ni góor ga fa dëkkoon dafa ragaloon oto ba ni moom du dugg oto danaan dox diggante foofu ak Tataguine daawul dugg oto ndax ragal oto ndax mas a fekkee accident bu ñaaw waaye keroog bu muy faatu yàlla dafa dogal ci këram la tëdd di nelaw oto saaraan ca kaw tëli bi fekk ko mbëkk ko ba fekk ko ca kaw lal ba mu tëdd mu rey ko kon it te moom nee na bàyyi woon na dugg oto kon tam ginnaaw buñ ci boolee tam dogal bi yàlla bi may wax nag ni di gën a lancer tam un appel sama mbokku chauffeur yi di wax ni olof yi dañuy wax ni ku ñu ñëpp jéppi waruñoo jéppante te ku ñëpp tifli da ngay tooy ñu xam ni soo xësee ba ni yow professionnel transport nga da nga war a donner le bon exemple da nga war a fexe ba bi ñuy nekk tout tànk dañ ko daan wax ni naka la ñuy xamee un chauffeur professionnel ku mën dawal dañ naan su yebee nombre de places su dawee 20 kilomètres te ñëpp nelawuñu mënta dawal chauffeur mën a dawal na ngeen ko seetlu bu ngeen duggatee oto su ngeen duggatee gis ñëpp yi nelaw xam leen chauffeur bi ko mën a dawal la parce que xelu ñëpp dal na waaye bu mënta dawal ñëpp ci frein la ñuy dëkk oto bi yëpp andi frein oto bi yëpp andi moytu kooku yéen sax xam ngeen ni mënta dawal kon professionnel dafa war a nekk koo xam ne nii su yebee nit ñi liy jëkk doon rôle am mooy fexe ba ñi mu yeb seen xel yi dal ba mu wóor leen ni ñi ngi ci ay loxo yu wóor ba kenn ku nekk deetoo tiit ba sa xel nekk ci nelaw waaye xam ngeen ni ku tiit du nelaw te leer leen ngay gis oto ñëpp yi nelaw ñun saa buñ nekkoon ci contrôle ba arrêté oto gis client yëpp yi nelaw dañ naan chauffeur bi ana wax dañuy xam ni moom mi ngi def li war a def waaye oto boo xam ne buy daw ñee ngay jàppandu chauffeur defal ndànk bu freiné ñëpp freiné ña ngay jàppandu ca bank ya kooku xam ngeen ni kon mënta dawal kon aussi ñu ngi ñaax sunu mbokk yi ñoom tam ñu xam ni ñi ñuy yeb seen papa la seen yaay la seen jarbaat la seen rakk bu jigéen la seen mag bu jigéen la kon soo yebee nit bay départ li ñuy wax mooy ci formation da ngaa war a jëkk ñëw ubbi bunt bi nuyu leen d'abord ñaan leen yàlla àgg ci jàmm te sunu mbokk chauffeur yu bari duñ koy def waaye ñu ngi leen koy digal saa boo ñëwtee fekk soto fees bala ngaa yëg ci cousin bi na nga jaar ca buntu ginnaaw ba ne asalaamaaleykum ba ñëpp xool la ngeen leen yàlla nañ sa borom yóbbu ci jàmm ak salaam d'ailleurs remonté nga seen confiance ci yow d'abord bu ko defee nga door a taal fexe tam ba ñooñu nga yeb kenn ci ñoom bañ laa xeeb ci sa métier ngir dañ laa fekk sa métier xaj na koo ci fekkoon ci métier am moom dana la wan lam ca mane loolu aussi jàpp naa ni tamit lu ñuy yóbbante sunu mbokku transporteurs yi la li ma mujjee wax nag mooy perspective yi nga xam ni jàpp nañ ni transport war nañ ci xalaat ci dëkk bi ñu ne mooy Daaru Muxti ngir gisuma tam wax dëgg yàlla comme ni ma gisee Touba ngir sëñ bi wax na ko ci présentation bi am na lu ñuy wax réseau de taxi banlieue te Tëngéej ku xam Tëngéej am na oto vert blanc ku muy ngeen di gis Touba yooya man maa ko fa jiite te am naa yéene wax dëgg yàlla xalaat naa tamit ni ci ni ma xamee transport ni ma xamee tam besoin bu Daaru Muxti jàpp naa tamit ni kilifa yi war nañoo jóg ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci dëkk bi te yëngu ci transport ñu ànd tam ba fexe ba am beneen mode de transport bu bees boo xam dana jéggi tamit sareet yi amuñu nag dara contre sareet yi waaye dañoo bëgg rek lu développé ngir bu ñu xoolee lycée bi fa mu nekk dafa sori ak dëkk bi bu ñu xoolee hôpital fi mu nekk dafa nekk ci booy dugg dëkk bi boo jógee yoon Daaru Manaan lycée bi ma nga ca yoonu Sagata boo xoolee tam marché bi ma nga ca yoonu Touba kon ñett yooyu rek war naa tax ñu xalaat benn transport de rabattement maanaam transport buy jegeñante de proximité boo xam dana tax nit ñi mën a def vaquer à leur occupation ci ni mu gën a gaawee tam ëpp sécurité ngir it yéen ñi ak man ñoo fi bokk dëkk waaye xam ngeen ni tamit wax dëgg yàlla léeg-léeg ngeen dégg ni diwkat dafa damm ca saret bala demee da doon wàcc wala dañ doon jëkkante wala daanu na ca saret ba damm na kon it Daaru dafay dëkk boo xam ne nii bokk na ci képp ku wax yoonu mouridisme da ngay wax Daaru Muxti ku wax Serigne Touba di nga wax Thierno kon it war nañu am benn vision benn perspective ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Daaru
ñun ñoo yaakaar daaru ba kenn ku ne tam nga fexe ba indi sa contribution ci fa nga féete kon ñun am nañ yéene wax dëgg yàlla bu ñu ko kilifa yu maye te joxoon ci ndigal te ñu ànd kook ñoom ñu fexe ba am benn modèle de transport bu bees boo xam dafay incarné wu ci Darou Mousty bu ko defee jigéen ñi bu ñu xëyatee war a dem marché du ñu naaje dinañ dem marché duggi ku bëgg a dem lycée jàngi dinañ am li ñuy dem lycée di yóbbu élèves yi ku bëgg a dem hôpital dinañ am li ñoo xam day dem hôpital tam di yóbbu malade yi li yooyu mën na dem ba Daaru Manaan mën na dem ba Fettoo mën na dem ba génn sax dëkk bi mën na dem ba Daara ja Kër Sëñ Fàllu kon mu nekk loo xam tam wax dëgg yàlla jàpp nañ ni war na mën a nekk ngir bu dee investissement xam naa bu ko sang yi xamoon dañ ko ñeme ngir bu njëkk da nga daan jënd sa daamar rek jox ko nit xaj na mu lay dawal doo ko mën a contrôler doo xam fu mu nekk waaye léegi xaral yu bees yi tax na ba ca Tëngéej 89 véhicules lañ fa géré waaye sama gone fa nekk ci benn bureau lañ toog waaye oto bu nekk saa su ne foo nekk xam nañ ko képp ku dugg ci oto yi dagg ticket bu ticket bi buñ ko daggee rek dañ koy daal di am ci plateforme bi maanaam oto bu ne la muy liggéey mën nañ koo xam à temps réel ñu ngi leen di fay dana créer emploi dana tax xale yi fi nekk tam te oto di seen métier ñu mën a am ay liggéey dana am lu ñuy wax ay régulateur ñuy joxe ay départ dana am tam lu ñuy wax ay contrôleur loo xam tamit dafa nekk ay xeeti liggéey yoo xam ne nii wax dëgg yàlla su fi amee war na cee man te am nañ ci yaakaar ngir wax naa sànq Alaaji Njaga Njaay di ko ñaanal yàlla waaye am nañu kenn tam koo xam ne ci transport international Serigne Fallou Diop moom it wax dëgg yàlla ma nga ca Beaux Maraîchers Darou Mousty gi la dëkk waaye kilifa la ci transport international defe naa ni daaru am na ay doom yoo xam ne ni ñëpp xam nañ leen ci transport te xalaat naa ne bu ñu ci defoon benn lël waxtaan ci nu ñuy fexe ba soqalee transport daaru pour dimbali askan wi ñu mën di dem ak a dikk ci transport bu bees bu moderne wax dëgg yàlla su boobaa loolu itam dina am solo xam naa daal poñ yi nga xam ne tënkoon nañ ko fanaa bu fekkee itam yëpp matul ñu ngi koy jéggulu waaye lii daal dañ ko bëggoon waxtaane di leen nag nekk à votre disposition ci li nga xam ne mooy lépp loo xam ne li ma développé ku ci am xalaat wala question boo ma ci laaj pour gën ko leeral itam ñu ñëwaat ci rek gën ko leeral di leen gërëm bu baax a baax di leen sant organisateurs yi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Fallou yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo mbooloo yi ko doon déglu itam xam naa laaj yi moom dana bari ndax am solo gi nga xamante ne li nga doon waxtaane am na ko solo muy diggante way dem yi ak dikk yi ak safar yi yaakaar naa ne incha allahu taala laaj yi dana bari waaye bala ñoo dugg ci laaj yi dañuy jox sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moo ànd ak moom su ko defee mu def benn commentaire taxaw seetlu ci lii nga xam ne moom la doon waxtaane su ko defee incha allahu ñu andi laaj yi nga xam ne moo aju ci waxtaan wi. rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki daaru yëpp taxaw seetlu bi moom daal ñun bu ñu jàkkaarloo suñu kilifa dañuy xaw a am trac dañuy xaw a am tuuti kersa du ñu mën a wax ndax noonu la ñuy yaree bon ñun daaru la ñu am amuñu feneen fundul daaru bon ci taxaw seetlu bi li ñu ëppal importance mooy sànq bi ñuy dëggee maa ngi moom sagata di ñëw dañoo jaar yoonu sagata am lu ñu doon xool dañoo gis élèves yëpp ci ay charrette mbaam la ñuy yéeg bari trop te boo xoolee am na ay minicar yoo xam ni ñu ngi ci dëkk bi Ndakaaru minicar yi ñëw na ba Touba ay 10 personnes lay def 9 personnes loolu daaru war na ko mën a am kon jataay bi bu leen ko yemale fii ak moom ndax moom sëñ Miqdaad moo ko jur ndax ku sëñ Miqdaad ku mu jël may sa doom nga am ak sa doom ay doom léegi waa Darou Mousty nga da ngeen fexe ngeen am contact ak moom ngeen xool ni ñuy jéem a créer loolu ci biir dëkk bi nga xam ne jariñ leen deuxième bi mooy li mu wax dafa am solo fii ku fi nekk lépp loo def di nga jariñoo oto boo yónnee di nga yónni même boo demoon di nga nit demal béréb sàngam te oto kon oto boo xoolee lim ni réew la sëñ bi dugg na ci taalibe bi dugg na ci homme de loi bi dugg na ci médecin bi dugg na ci kon ki koy dawal war na xam valeur li muy dawal ki ko moom it war na xawal ki mu koy jox muy sëriñ même bu dee sëriñ bi la bu amee chauffeur war na bàyyi xel chauffeur am ni muy dawalee bu takkul ceinture mu ne ko takkal ceinture bu ki ne ci kanam bu takkul ceinture mu ne ko bàyyil ma takk ceinture parce que chauffeur bi buy daw ba gis lu mu war a dal boo deful attention bu wóoree lii bu ci dalee day dee yow mii la ci dóor accident yu bari boo xoolee côté droite lay ëppee pour beneen taxaw seetlu bi beneen bi bon wax nga loo xam ni am na solo lool mooy ñun bu ñu sañoon fépp suñuy ndaw nekk dañuy liggéey
waaw fu ñu suñu ndaw dëkk nekk dañuy liggéey te créer emploi boobu nga wax tey ji bu ñu amoon bis yooyu mu nekk en communication ak waa réew mi ak waa dëkk bi nga xam du am confusion ak xëy na ñi fi nekk di daan seen doole borom saret yi daw dépense du leen yàqal dara dina am lu muy jëriñ te du yem rek ci école Daaru Musti wala hôpital Daaru Musti wala marché Daaru Musti day génn dem Daaru Marnaan dem Cilmaxa dem leneen li dugg ci dëkk bi am na mën na jëriñ ci hôpital bi boo am na hôpital loo xam war na ko soxla moyen transport mën na ko ci investir man def naa ci benn taxaw seetlu boobu. deuxièmement li nga wax it am na solo mooy tey téléphone am rek mais lépp oto moo ko doon jox téléphone am rek mais lépp oto moo ko doon def oto même boo daa waxal ma diw nangam da ngay bind lettre ni ko boo nee joxal ma ko diw kon oto am na solo kon nañ xam ne oto am na njariñ mais am na ay risque loolu it lu am solo la loolu daal la ci deuxièmement it mooy ku ne xam nga ni tali moo yor oto ñu ngi ñaan yàlla daaru tali yi gën a yokku ak feneen daal man daal loolu laa am lu ma ci bëgg ngeen baal ma wax ji nag bu xawee kii daal ci man la jërëjëf billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor wu sell wu tedd wi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla na yàlla dolli na ko sëriñ bi ci turu sëñ Fallou ci turu mu assasatu Wafa bi xuquqil iman ñu ngi lay sant ci jàppandal gi ak waxtaan wi am na solo lool bàyyi nañ ko xel itam li koy firndeel mooy laaj yi incha allahu taala ndax dañ ni seedes mbay dàgg tax na déglu nañ ko te bàyyi nañ ko xel te it wax nga lu tomb bu itteel ñu baree bari muy transport ndax dafa bokk ci dund gi ndax mun ñuy ñàkk di dem ak a ñëw mun ñuy jóge fii di dem fii ndax xew-xew yeeg yi tey ba tax na luy tax nu mën a dem ci jàmm dellu si ci jàmm loolu am na solo trop te fan yi kuy déglu wala ngay seetaan wala ngay bàyyi xel gis nga ni accident yi bari na trop te metti na trop yëmatul ci kenn wala ñaar waaye ay mbooloo ñoo ciy faatu te loolu lépp mën naa buñ ci waxtaanee incha allahu taala suñu borom mën nañu see defal ndimbal mbokk mi nee na déglu na sa waxtaan bu baax a baax moom nee na li mu bëggoon doon ko sàkku leeral mooy oto yi ñu wax war gaynde muy ay particuliers yoo xam ni mën naa am ñu jëlee la Daaru Muxti yóbbu la Dakar nga fay ñu yóbbu la ba nga yegg ñoom ban jafe-jafe lañ am ak transporteurs yi ak nan lan mën a def ñoom bañ valable ndax da ngay soxla Daaru Muxti gi par exemple nga fay 7000 ñu jëlee la Daaru ba kër ga nga jëm Dakar muy lu noppale waaye ban jafe-jafe lañ am ak transporteurs yi ak nuñ mën a def ba mu valable moom war gaynde voilà jërëjëf mbokk mi laaj loolu ci transport war gaynde xam naa moom pour la waxal sax boo ko déggee xam ni am na lu ci nekk waaye dafa nekk rek ni ñun en tant que syndicaliste dañuy jàpp ni képp kuy def transport rek sunu njaboot ci nga bokk waaye transport dañoo nekk ci dëkk bu tudd Sénégal muy république mu am tam un gouvernement am tam président maanaam lu ci nekk ci li nga xam ne moom la ñuy saytoo réew mi mu am département maanaam dafa am ministère des transports et des infrastructures mu am direction des transports terrestres tey ku bëgg a dawal transport dafa am catégorie permis yoo war a am dafa am lu ñuy wax catégorie B muy poids léger catégorie CE am C1 am catégorie E am catégorie D catégorie D nag mooy transport en commun waaye li tax maanaam li différence war gaynde bi ak oto bi nga xam ne transport légal mooy li ñuy wax autorisation de transport ñu gën koo miin ci turu licence xaj na ñoom ñu ci ëpp ci ñoom jàpp naa sax ni ci transport lañ bokk parce que xam naa ci ñoo xam ne ay chauffeur transport en commun la ñu woon tey dañoo dem ba xañ na liggéeyu transport bi arrangé tu la ñu dem wut oto boo xam dañ ciy def transport boobu ñoom dañu indi benn mode de transport bu bees ci transport mais seen problème mooy état bi moo am càggante gu mu bàyyi ci transport ba càggante googu jur war gaynde lan mooy càggante gi yéen ñëpp ak man ñooy bokk dem ci gaaraas soo demee cette place bi ngay fekk mu taxaw bi mujj a wàcc 505 bi mujj a wàcc booy seet ni oto yi nga xam ne ñoo mujj a wàcc 2009 ak léegi 2019 ba 2022 nga xool ni benn oto boo fa demee da nga fay fekk 504 boo xam ni bir na leen ni moom boo doon daw sax yaa koy raw nga fekk fa
504 boo 505 boo xam ni xam nga ni tollee nañ ko fukki yoon ak juróom-ñett kon état bi devoir am la woon pour moom mu def li ñuy wax renouvellement de parc comme ni mu ko defee ci AFTU bu ngeen fàttalikoo bi maîtrisards yi bi car rapide yi nekkee fii di def accident yu bari indi ay njombe yu baree bari ba tax ñu naan doo yàlla doo car rapide dañoo daal di def modification banque mondiale ñoo def financement ñu ne ku amoon car rapide bu màgget indi ko ñu jox la oto bu bees daal di indi ay mesures d'accompagnement daal di koy accompagner encadrer ko tey ku ne xam na ni soo demee biir Dakar xam nga ni AFTU am na njëriñ am nañu léegi 89 lignes yuy daw ci biir Dakar kon Wargaynde deful lu dul dabu bëgg-bëggu askan bi mu am nag lu bees ñu indi ñoom maanaam bu njëkk da nga daan jóge waare gàddu sab saak ñëw fii ci jumaa ji jël fi oto bi mu wàcce la poste caaro yi nga wàcc jëlal oto clando mu yóbbu la Géejawaay Wargaynde bi moom ñëw ni la xaaral ma jël si la sa kër waare yóbbu la ba Géejawaay sa kër mu wàcce la ñu ni moom dafay ton transport ci ñaari anam taxi bii ñuy wax maanaam mode de transport bi may xalaat naan war naa am daaru moom Wargaynde su munta bokk dëkk ak moom ci daaru c'est que suñu indee investissement bu indi ko fi Wargaynde bi day tax ba oto boobu signé moom du liggéey parce que client bi mu war a jëlee waare indi ko fii ci garage bi Wargaynde bi moo koy jëlee ca këram su wàccee buntu Pikine war a jël oto taxi bi nga xam ne moo waroon def transport boobu te ci transport la bokk dañu gis ni transport boobu tam Wargaynde bi daf koy reyaale c'est que au lieu que mu wàcce ko Pikine taxi bi jël ko yóbbu ko këram waaye moom da koy yóbbu sax ba far këram benn yoon te moom en plus amul licence autorisation de transport lan mooy amul licence mooy assurance bi mu yebee doomu aadama yooyu assurance jaune la bu dee 1 mois bi 6500 lay fay taxi jaune noir assurance am 21500 la visite technique bi nga xam ne ci lay dawal nit ñooñu du visite technique gu transport boo def transport visite technique boo def transport juróom benn weer yu nekk da nga ko war a changer da nga war a dem ñu xoolal oto bi mooy li ma doon wax sànq ci wàllu xool maanaam saytu oto ba xam méngoo na adopté wu na mais su fekkee nag loolu amul ñoom ñu bëgg a def transport kon dañuy def li ñuy wax transport illégal kon suñu problème ak ñoom du dara bu dul bëgg ñu conformer wu ñun ñëpp ñu ànd def benn xeex bi mooy lan demander pour que état bi renouveler le parc de transport interurbain comme ni mu renouveler parc transport urbain comme ni mu renouveler parc transport taxi mu renouveler parc transport interurbain su boobaa li ñuy def dana permettre ñëpp client bi nga xam ne mooy bénéficiaire bi moom mi nga xam ne mooy dugg ci oto mu dugg ci oto bu bees mu dugg ci oto bu am climatiseur mu dugg ci tam ci oto boo xam ne ni dana gaawal ab yoonam bokkoon na ci tomb yi sax ginnaaw bi laa ko xool muy le transport et la numérisation tey war nañu weesu nga ñëw ci gaara bi dugg ci oto bi toog di rang loolu transport daf ko weesu ñun ñi ngi xalaat naan naka la ñuy fexee transport boo xam ne ni da ngay toog sa kër ni man 6 heures du matin pile laa bëgg a génn daaru fekk am na oto boo xam ni 6 heures pile day génn daaru am na boo xam ni 7 heures pile day génn daaru su boobaa ay départ la ñuy jaay nit ñi je crois que li ma jàpp rek mooy ñun la ñu amal problème mais état du Sénégal la ñu amal problème parce que état bi moo dul nangu nga bëgg a def transport te amoo autorisation de transport ñun tamit manque à gagner bi ñuy causé wax naa ko bu fekkoon dañuy jël rek ñoom li ñu moom dañuy jël rek benn parti mais dañuy jël benn parti jëlaale parti jàmbur kon daal li ñu leen di invité mooy nañu ñëw rejoindre le cadre unitaire des syndicats ñu bokk toog benn plateforme ñu bokkandoo ko muy renouveler parc ñoom ñu am oto yu valable yu légal kon ni seen liggéey gaaru ceer itam am oto yu bees yu baax yoo xam ni ña fa daan dund tam dañ kon di dund su ko defee kenn du gaañu kenn ko di nga gis sa bopp ci transport. jërëjëf mbokk mi nee na lan ngay wax chauffeur si nga xam ne ñoom buñ jubee montage rek daal di gaawantu takk seeni ceinture waaye buñ passé montage ba daal tekk ceinture yi sànni loolu leen di laabir. waaw xanaa wax rek ni ñoom ils sont irresponsables parce que loolu mooy su ma gisee alkaati bi respecté code de la route mais su ma ko gisul def lu ma neex loolu moom sëñ bi maa ngi koy jégalu waaye su ma koy wax ci olof moom ñàkk jom rek laa ko mën a tuddee waaw ngir bala ngaa départ infraction mi ngi tàmbali nga taal oto bi te takkoo ceinture bi dañuy soo toogee ci cousin bi li nga war a jëkk def mooy takk ceinture gi ba pare door a taal oto bi kon nag bu fekkee da ngay bàyyi sa ceinture noonu ba seen gendarme nga door koo takk d'abord ñi nga yeb day joxoo leen cër
respecté woo leen te ñoom sax bu ñu amee fulla war nañ laa boole gendarme bi ñoom bu ñu amee fulla war nañ ne gendarme bi kii kat takk ko woon bi mu la séenee la ko takk ndax mu jàpp la parce que takk gi du gendarme bi nga koy takkal takk ngay takk ceinture bi yow lay aar yow sa bopp yow mi koy takk yow lay aar bari na koo dégg ni otom daan na def na ay tonneau waaye buñ ne mucc na rek day fekk takkoon na ceinture maa ngi jégalu waaye am na kilifa gu mag wax dëgg yàlla bi ñu defee suñuy enquête ci ak wàccoom mën naa koo tudd sëñ Abdourahmane Fall Tilal la màggalu daaw jeeg bi muy dem Porokhane ñàkk a takk ceinture moo tax mu génn ci oto bi war ci kawam ba fa la yem kon takk ceinture dafa am solo parce que lu oto bi tourné ceinture yi da lay téye te lii waral oto bu daanu nit faatu yi da ngay génn oto bi dal sa kaw mais tànk yaa ngi ci biir oto bi mën ngaa mucc kon tam ñu bàyyi xel ni takk ceinture du da nga koy takk pour alkaati wala gendarme bi da nga koy takk pour sa sécurité yow loolu lañ ci doon tontu. jërëjëf mbokk mi nee na moom dafa gis bu jëkkoon ci oto yi dañ daan bind ci booru oto bi ni tere nañ koy waxtaan ak chauffeur bi su oto bi daw 70 kilomètres à l'heure mais léegi loo gis nag ñi nga xam ne dañuy yor ay bus jël ay casque monté seen nopp ubbi seen musique ba mu sës di daw lu bëree loolu na ko gis. waaw jërëjëf ci laaj bi ma koy dugal rek ci cadre moo tontu dafa am lu ñuy wax la loi 2230 moo régir code de la route bu dul loi bii ngeen dégg ne wote nañ ko assemblée barki démb muy loi 2022 loi boobu dafa wax ni oto bi kenn amul sañ-sañ yu yokk ci dara lu ci tubaab bi deful maanaam feu de gabarit yi ngeen di gis ñu koy monter ci kaw du yoon kenn warul changer système lumière oto pare-brise li ñuy wax champ de visibilité maanaam àll bi nga xam ni maanaam fi nga xam ni mooy fi sa bët war a mën a daw ci càmmoñ ci ndeyjoor ba mu jeex ba nga xam ne seccatul bët ak ci càmmoñ ba mu jeex seccatul bët maanaam li ma bëgg wax mooy sooy dawal lu bari aw fas wala aw nag ni bërit fële ba mu nee bërit bu njëkk rek war nga koo gis loolu nag kon su fekkee nga muur sa kanamu oto da takk ci ay yu kenn xamul loolu day réduire sa champ de visibilité loolu dañ koy tere te maa ngi ñaan sunu mbokk dawalkat yi ñu bàyyi di may population yi ñu ñuy yey mooy def loo xam ne ku ñëw ni chauffeur bee ko tey wax naa sànq ci sama exposé ma ni su fekkee ni chauffeur particulier bi war naa moytu benn yoon chauffeur professionnel bi war naa moytu fukki yoon ngir moom la ca jikkee jigu ko ci kooku daal ñu ngi koy wax ni ko jekkul te jaaduwul te takk dara ci sa kanamu oto loo xam ne daf lay tax a wàññi sa gis jaaduwul amaa ka nag wax naa ko sànq ci exposé bi mooy dañ daan bind défense de parler au conducteur mooy li ma wax conducteur bi dafa am juróom-ñaari charge yu mu am buy dawal oto bi te loolu munta ànd ak waxtaan loolu rek mooy téléphone mënuñu ànd kon waxuma chauffeur buy wax mais kenn ku toog ci wetu chauffeur bi ko wax loo sax yow yaa ngi def infraction c'est que dañ la koo tere kon daal loolu ñu ngi ciy ñaax sunu mbokk dawalkat yi ñu bàyyi ko xel te ñu bàyyi xel tam ne léegi ñëpp mën a dawal danaa faral di waxtaan ci samay waxtaan ni sunu tuut tànk yi nga xam ne ñoo mujj judd ci kër yi ñoo ñëpp xam-xam ku ko weddi jëlal sa portable jox leen ñu manipuler ko léegi dugg ci foo xam ne yow mi seen bàyyi mënoo faa dugg kon war nañu xam ni àdduna mooy dox léegi nit ñi ñëpp dawal oto dañ koy agay toog fi nga toog jàng ko sa téléphone jàng ko sa téléphone kon ku yebati dit war ngaa xam ne ñi nga yeb ñoo la dàq dawal tant que amuñu boobu esprit du ñu respecté nit ñi du ñu respecté ko de la loolu nag kon ñu ngi ciy ñaax sunu mbokk dawalkat yëpp ñu xam ni ñii ñuy yeb sunu ginnaaw oto yi ñoo ñu dàq dawal téeméeri junni yoon ñii ñu yeb sunu ginnaaw oto yi lu ñu xam nañ ko kon nañ fexe ba bu ñu yeb li gën a am solo nag mooy yëpp ay nit ñu wàcc kenn ku nekk sant la gërëm la je crois que loolu mooy ndamul ki nga xam ne mooy dawalkat bi waaye enquête sa xaalisam rek du ndam li ndam li mooy nga wàcce ko sain et sauf mun la chauffeur jërëjëf waay yàlla na yàlla gisalaat ci jàmm kooku am na victoire mais chauffeur yow de alhamdulilah comme wàcc nañ sa oto beeg jàmm kooku am na défaite ñun jàpp nañ ni loolu mooy victoire mooy yóbbu nit ñi ci confort ak sécurité wàcce leen ci jàmm ak salaam waaye amaa safaan ba nag du ndam déggaluñ ko kenn ko koy defee sa bakar rek nga koy defee waaye defoo ko ci tegoo ko ci xam-xam tegoo ko dem sàtti ko de la route. jërëjëf mbokk mi nee na moom dafa gis ci auto transport yi transporteur yi ñi leen di transporter léeg-léeg da ngay dugg oto chauffeur bi day ubbi musique bi ba day perturber sax clients yi ñooñu loo leen di labiré ndax du ñëpp am itam bëgg-bëggu déglu musique bi. waaw jërëjëf li ma leen labiré rek mooy damay ñëwaat ci sànq bi may def bi ma naan la car bu yeb ba fees départ Sénégal en miniature xam nga bu bàyyee xel ni am na malade bu war a am rendez-vous Dantec nekk ci oto bi xam nga ni kooku moom musique safu ko
ki am métier moom bëggul déglu musique te moom bi nga xam ne sax mooy dawal oto bi am na sax loo waxul léegi xale yi dañ ciy boole sax écran télévision dañuy jël écran télévision teg ko ci kanam te loolu sax moo gën a doy waar yooyu yëpp sëñ bi daf ci am loo xam ne rôle force de sécurité yi la amul benn gendarme wala benn policier bu war a gis oto chauffeur ba jàkkaarloog télévision nii te arrêté wu ko ni ko démonté ko ba mu set amul chauffeur bi amul droit ubbi musique bi bu dul ci ndigalul client yi xanaa leen lañ ko permettre dañu wax ni su fekkee da nga nekk en rase campagne mën naa ko jël exemple ci ñuy daw Casamance nga génn Kaolack digganteem ak Kër Ayib heure boobu nga xam ne xañ na guddi na ñëpp a ngi nelaw chauffeur bi pour mu xam ni moom sa nga xam nga tam day doy waar nga nekk ci oto bu def 60 personnes ñëpp yi nelaw yow rek ngay xoole laa su ma nee dugal ab xaadim géeyam moom di fetasu wala ma koy dellu siwaat loolu du wàññi dara xam nga koo kon généwul client parce que client ngay nelaw moom dafa bëgg a yeewu day bañ a nelaw moom su dee loolu moom dagat na su dee daf koy def ngir bëgg a yeewu moom bañ a nelaw di client yi nelawee loolu moom dagat na waaye soo koy def nag ngir tànqal client wala sa bakkanu bopp tegoo ko fenn te loolu tam ñu ngi koy digal suñu mbokk yi nañ ko bàyyi su fekkee nañ ko doon def te ñu xam ni oto mën na am télévision mais ci ginnaaw chauffeur bi lay nekk yow bokku ci seetaankat yi ci ginnaaw chauffeur bi lay nekk télévision bi seetaankat yi client yi ñoo ko moom mais yow miy dawal loolu daal sëñ bi. jërëjëf mbokk mi nee na daf doon laaj li ñuy wax permis à point mu ne ndax gis nga ni solution la ci accident yi wala jaasi la juñ waajal rek ngir yenn chauffeur yi permis à point. waaw permis à point de soo nee d'accord ma ci sax am na fu ñu koy dëkkale waaye ñun dañoo jàpp ni dafa am lu ñuy wax mesure d'accompagnement dafa am lu mu war a àndal te loola teewul permis à point nag am na ci réew yu bari ci àdduna bi waaye réew yooyu mu am boo ko xoolee suñu réew mi am nañu écart bu bare ci wàllu infrastructure lu ñuy wax radar bu ngeen xoolee tubaab yi dañuy taxaw monter fi ñu monter rek monter seen radar boo ñëwee ñun la oto bi daan doon daw 140 kilomètres à l'heure te doo ko wet di nga xam ne dëgg la ñu verbaliser la parce que radar bi moo koy wax waaye yéen ñëpp yëgoon ngeen ni jamono yi suñu grève bi passé bokkoon na ci liñ doon casse point de montage yi waxoon nañ ni boo jógee fii jëm Dakar di nga romb téeméeri montage ci tali wala nga yegg loolu nag dañ cee amoon ay ndam ba ñu waxoon ni corridor soo jógee Dakar ba keroog ngay dem Kidira ñetti montage moo am te nga ña doon monté wàcc nañu boo duggee Thiès léegi ba keroog koy génn doo gis alkaati ci kaw tali bi soo duggee Louga ba keroog koy génn doo gis kuy monté boo jógee boo jëmee Ndar Kébémer ngay gis montage ak Saint-Louis waaw su fekkee nag par exemple ñun dañ doon wax naan dañ may jàpp ci yoon ci doole li nga ma jàppe nanguwuma ko ku mel ni man chaque fois soo ma mosaan a jàpp di ma verbaliser boo ma nee signal damay bind je reconnais pas l'infraction damay wax ne li nga ma jàppe reconnaître ma ko waaye su fekkee nag dañ doon xeex naan njàpp mi dafa metti ñun dañuy indi permis à point te benn tali baaxul belul na mu war a mel bi ci topp mooy oto yi màgget nañu oto yi ñuy dawal màgget nañu oto boo xam ni xam ngeen ni fii oto yi fiy daw dañuy bees muy bis yi muy militaire yi ay venant la ñuy doon dañuy daw Europe ba am fa fukki at door a ñëw fii waaw su fekkee ni nag yow seetali baaxul te bu njëkk Sonaga moo amoon Périssac garage Mercedes Sosega nga xam ni oto yu bees tàq lañ daan jënd léegi oto yi ngay jënd dafay daw Europe ba pare ñëw fii ñëw ko fay dawal kon amoo ci benn garantie tali yi baaxul ki lay contrôler tamit ak dëggoom maanaam ak wéram digganteem ak yàlla des na kon dañoo jàpp ni duufal corruption la permis à point duufal maanaam yokk corruption la ki la daan jàpp day laaj junni wala mu laaj 2000 francs léegi soo la jàppee ñaari junne lay laaj ñun nag dañuy posé wu question kan mooy dindi point bi permis à point kuy dindi point bi kan moo koy dindi ndax alkaati ma jàpp la wala ndax daf may jàpp jël sama wax jël bosam yóbbu tribunal ñu woo ma tribunal atte ma su fekkee ni nag yay nañ ma door maa dindil point su fekkee loolu de xañ ñun nañ ko nangu waaye bu dee gendarme moom may xool rek xañ na tooñoon naa ko wala jote woon nañu mu jàpp ma bind ci kii def na infraction sangam nañ dindi point am ñun de loolu ànduñ ci amuñ tam radar yoo xam ne nii dana mën a dox suñu digganteeg ñoom ba li ñuy jiiñ radar bi mën a nekk seede suñu digganteeg ñoom
kon daal permis à point bokk na ci suñu revendication ginnaaw bi ñu ko defee bi ñu ko wotee ba pare président def ni fii ak 3 ans la ñu wax waaye ñun sàkku nañu balaa ñetti at yee mat ñu toogaat waxtaan ci ak président wala décret bi nga xam ne mooy décret d'application bi ñu bañ koo promulguer suspendre ko nekkul bu dul yokk corruption ci tali bi waaye amul njëriñ. jërëjëf mbokk mi nee na lim doon sàkku labiré oto yi faral di rang garage ndax mun ñu am ay waxtu yu ñuy faral di départ ci misaal lu mel ni diggante Touba ak Darou Mouhty mu ni ndax mun ñu woon am rangub 7 places ndax léeg-léeg da ngay am soxla su jàmp Touba ñëw fekk fi oto bu mag boo xam ne da nga fi toog lu yàgg ba mën a am soxla sa nga doon doxi sax ndax gisoo woon ni kon bu ñu amoon rangub 7 places fii ci diggante Touba ak Darou Mouhty ndax du doon gëneel. waaw jërëjëf loolu tam daf ci am benn manquement rek boo xam ne nii dafa laajaat xamle maanaam du may gis maanaam comme ñu dëkk daaru tey jii dem ci Modou Konté bind lettre président garage bi lii nga wax ñu wax ko sëñ Modou Konté ñun dañoo gis ni garage bi wax dëgg yàlla mooy sunu garage daaru lan dëkk waaye dañuy am soxla des fois hôpital Jannatu wala ñu woo ñu mu am yitte lool waaye da ngay ñëw fekk fi minicar boo xam ni 19 places lay def wala car boo xam ni 42 places lay def dañoo bëggoon xalaat ban mode de transport mooy li ma wax sànq dama ne ñi ngi xalaat pour nit ñi bàyyee dugg dem ci garage bi di rang nit ñi di dem ci heure di voyager ci heure c'est que li nga wax sànq ci war gaynde loolu gis nañ ni bokk na ci ay saafaram nga xam ne tey jii li nga xam ne 19h30 laa dogoo daaru 19h45 bu ma demee gaaru Thier am na oto boo xam ne pile day départ su ko defee dana tax clients yi sawar a dem gaaru Thier dana tax tam gaaru Thier bi dekki mais ñi bari bu ñuy dem bu ñu dul dem gaaru Thier di dox ba ci ginnaaw dëkk ba lañ ciy jublu mooy su ma demee gaar fa laay yendu su ma doxee ba ci ginnaaw dëkk ba nag oto man na maa fekk jël ma fa kon kooku xoolatul oto bi koy jël ndax oto bu war a def transport wala déet li mu xool mooy itteem ji na dem doxi ko te bañ a tardé kon it dafay jaadu kilifa yi bu doon ci soowu ma ni association yi ñu bind bataaxel man damaa am ca Tëngéej lu ñuy wax boîte boo xam ne nii képp ko am looy ñaxtu ci fonctionnement na muy doxee sañ ko faa bind dañ koy indi direction ma xool ko te buñ ko xoolee itam dañ ciy day saafara te lii ma la wax nii ñun ca Tëngéej moom lañ tàmbali boo xëy boo fa ñëwee amatul benn bis buy taxaw di xaar fees dañ naan bu ngeen taxawee 6 heures du matin ba 9 heures bisu Ndar bisu Kaolack bisu Touba obligatoirement day départ bépp oto bu taxaw pendant 30 minutes ci piste bi bu dee minicar da ngay départ léegi nag su fekkee na nga saxaay dafa toll ci bis da ngay teel a ñëw boo ñëwee 6 heures du matin ba 9 heures bis yaa ngi taxaw mais à part 9 heures bis amatu fa à part 9 heures amatul départ bis à part 1 heure amatul départ minicar 7 places rek ba ngoon loolu je crois que ñëpp war nañ ko mën a adopté parce que tam transport bi ñuy def nit ñee tax ñu koy def kon waruñu nekk ay otage wala ay prisonniers bu ñu nekkee ci gaaru Thier yi man jàpp naa ni xalaat bu rafet la bu fekkoon ni partagé nañ ko ak ñi nga xam ne ñoo jiite garage bi ñoom dañ ci mën a trouver ay solution ba am heure yoo xam ne nii dañuy bàyyi 7 places yi di yàpp ndax comme li ma wax sànq bu dee heure de pointe bu dee ca sow dañuy ubbi bu ngeen xoolee même plan circulation Dakar léegi dañ koo soppi nit ñi bu ñuy xëy dañuy changer plan de circulation bi fexe ba nit ñëpp dugg dem liggéeyi su ñuy wàcc 4 heures ñu soppar ñi ko fexe ba ñëpp génn Dakar dem dogu ji kon je crois que lépp lu ñu def ci transport dañ ko war a dëppale ak bëgg-bëggu askan wi jàpp naa ni comme li ma wax sànq mi ngi dox xëy na dinañ ci yegg mais bokk na itam ci conseil nga xam dañ ko jox sunu xarit bi nekk fii di Modou Konté incha allah. jërëjëf mbokk mi nee na daf la doon laaj looy labiré emprunté yi nga xam ne ñoom dañu am melow doy waar te ñoom xamuñu ni ci nit ñi la ñuy liggéey loo leen di labiré ngir seen melokaan woowu ndax boo demee ci garage yi gis ni ñuy doxale léeg-léeg sax bu ñuy yàpp mag ci yàkkamti wala sax booy wàcc wala daal loo leen di labiré ñoom emprunté yi. waaw xanaa di delluwaat ginnaaw rek par rapport ak li ma waxoon sànq mooy ki ngay yàpp ci oto bi bu njëkk ñun buñ ci tolloo ñi ñu doon jàngal métier dañ doon wax naan ku maasee ak sa wajur wu jigéen dee ko wax yaay ku maasee ak sa wajur wu góor dee ko wax baay maanaam même booy enquête sax da nga naan papa ji sama nijaay jottali ma paas bi waaye xaj na génération bii moom li nga wax lu ñëpp seetlu la am na sax lu ñu tuddee naan doos luy nekk ci ginnaaw oto yi benn banque boo xam ne ca ginnaaw lay nekk bu ñu déparé ba génn dëkk bi dañuy tëj dem doog ca ginnaaw naan doos loolu dañ koy indiwaat ci responsabilité chauffeur bi c'est que apprenti bi dafa am lu ñuy wax verbe de communication li mu war a jëkk jàng mooy naka la waxee ñi mu yàpp te xaj na di du neex ma toog fi man di tàgg sama bopp
waaye en 2019 def naa la ñuy wax sargal transport nga xool ne dañoo xool ñi nga xam ne ñooy chauffeurs yi nga xam ne en 2019 ñoo gën a saytu seen métier gën a rafet comportement gën a manqué ay plaignants ñu dajale leen salle de fête bu Rufisque defe naa boo xoolee léegi boo duggoon ci YouTube bi léegi tàppe ba léegi image yaa ngi ci resté ñu jox chauffeur bu ci nekk enveloppe bu 250 000 jox la terrain ngir tànn ñi nga xam ne dañoo rafet jikko ci seen biir ndax ëllëg ñeneen ñi mën leen roy kon li ñu leen digg rek mooy ñu xam ni nit yëpp na client na mu waxanteeg moom mu jaay ca defaru ngir man gis naa ku yeb client wan ko yare ki teggin mu jël numéro téléphone am fekk doomam ingénieur la client boobu moo ko mu wutal permis am naa sama xarit daam ñi xam ne ko ku ñuy wax Mursi la taximan la benn client nga doon yeb rek di ko yóbbu waaye yar ak teggin ñu meloon client ba tax mu ne ko doom ndax bëggoo tukki mu ne ko kay mu ne ko man samay doom ñëpp a nga Europe man dong maa fi nekk ak seen yaay te seen yaay màggat la léegi jox ma sa carte d'identité da koo booleeg ay doom yóbbu ko mu tukki kon saa boo xëyee xam benn doomu aadama am nga alal kon je crois que dafa des ñuy dajeeg ñoom def ay waxtaan di leen yee ñu xam ni ñi ñuy dajeel ci oto yi seen i wajur lañu seen i kilifa lañu te damay faral di wax ne ñun boo ñëwee ne damaa jotee client bi dañ naan la yaa ko tooñ client bi du ngeen yàgg moom ba mu mën waxtu ci biir oto bi te tàggawu leen kon nag koo xam ne yow da ngay jël li mu yor ci poosam te lu ngeen yàgg waxtu ngeen tàggoo war ngaa mën a muñ. kon loolu rek lañ ciy wax di ci am agré bu baax a baax na wax ci comportement yooyu. mbokk mi nee na dafa bëggoon jakarta yi ñi koy dawal ñoom itam loo leen di labiré ndax ñoom it dañoo bokk ci transport bi mbaam gàtt na waaye ci jur gi la waaye loolu nga doon wax léegi nag li sëñ Bay Jaxate wax da caa dëppoo amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko wër waaye ñàkkub yaray tax ñu teg gi nit ca kaw di ko caw ndekete emprunté bi su amee yar mën naa dem ba amee ci loo xamante ni mën naa kawe ci liggéey jakarta yi nag loo leen di jox ñoom itam ndax ci mbir mi lañ bokk waaw jakarta yi dafay tam xeetu transport bu bees boo xam ne ni xale yi ñi ci ëpp léegi dañ ciy yëngu muy créer emploi muy créer am xëy waaye boo fàttali ko 2019 dañ ci amoon benn grève ca Kaolack biñ ci grève nag dañ ci amoon ay négociation ba jubóo ci woon ak ñoom ci ni léegi am nañu benn arrêté interministériel bu leen may autorisation ñu def transport waaye autorisation boobu nag 13 régions Sénégal yëpp sañ nañ ko faa def ba mu des Dakar moom bokku ci suñ koy defit dañuy fexe ba ñoom ñu koy def ñu am ay casque ki ñuy yebit ñu wutal ko casque ñu am permis moto bi tam am assurance ñu am tam numéro identification bu ñu leen di xàmmee numéro bi nag commune ba ñu nekk moo ko identifié je crois que bu loolu amee am nañ droit de transport parce que tam mi ngi dimbali xale yi ci am xëy li ñuy wax cag-cag tey jii ku ne xam na ni dara tardeetul même boo amee ab ñëw ñoom ca sow ñëw booy ñëw loo sow da nga naan ma jox ko cag-cag bi mu indi la ko Dakar mu indi la ko Tëngéej kon am nañu njariñ am nañu utilité ci askan wi waaye bërki dem boo njaay am na ci kenn ci ñoom koo xam ni benn xale bu jigéen la yeb bi mu ñëwee ba sédiment doublé camion bi à droite camion bi wéeru ko dafa cëppilu dali fële bi mu daanoo xale bu jigéen bi nettali ma ko kenn waaye jëfin wu ñaaw la ko camion bi def kon it yooyu daf ci dafa ci jar a bàyyi xel parce que boo demee bañ naan saal Jakarta mu am Thiès am Kaolack ñu gis accident itam ni muy baree ci ñoom tamit bañuñu ñu bokk ak ñun circulation bi def transport waaye nag am na ci ñoo xam ne ci ñoom ñooy faciliter trafic de drogue am na ci ñoo xam ne ci ñoom ñooy ay agresseur def vol à l'arrache am na ñoo xam ne ci ñoom dañuy taxaw yor fil fer doo ko gis bu guddee kenn toog fële kenn toog fii boo leen rombee ñu taal ko xalangu daanu ci dañuy fëkk saakub jàmbur bala nga leen ne hóob ñu këdd scooter dem waaye li nga xam daal ñooy raas dem ak ñi gàmm si ñu bokkul waaye bu fekkee ne rek ñu koy def transport lañ te respecté normes yi nga xam ni moom lañ waxtaanee woon ak ñoom ba kenn ku ne mën koo def en dehors région de Dakar région de Dakar moom benn Jakarta wala benn mode de transport deux roues amu fa képp ku fay def yaa ngi en phase réglementation bi nga xam ni ak arrêté bi gouverneur génne mais bu dul région Dakar yeneen région yëpp autorisé nañ ñu def fa transport waaye ci charte ñu am permis ñoom ñu koy def assurer moto bi ki ñuy yeb ñu tal ko casque comme ni ñuy amee casque ba pare identifier moto bi pour en cas ngir
umpaliwuloon ni am na ci xeeti agression yëpp nit dem ba ci àll bi néewal ko doole kon daal loolu lañ ci amoon luñ ciy wax ci mbir moomu. jërëjëf laaj yi bari na lool waaye sëñ Abdou Faye mii da cee bëgg a sànni ay kàddu. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asal mursalin xanaa li ba doon joxe rek mooy dolli yéen ñi nga xam ne yéen kilifay chauffeur yi nañuy waaj bu ñuy bëggatee départ di maa ngi chauffeur yi nga xam ne dañuy ne ci garage bi ñuy dénk chauffeur bi balaa départ su ko defee chauffeur bi balaa départ na wax bismillah ndax dañoo wax ne hadiis daa wax ne nit maanaam nit ki bu waree daaba di tuddul yàlla day togg saytaane su ko defee saytaane da ko naan wayal wala bu ni ko mébétal saa bu nit ki waree daaba su tuddul yàlla day togg saytaane soo da koy tàmbalee na ko wayal bu wóyut mu ne ko mébétal yaar yooyu lu mu ci def rek lu mu ci nekk rek mënta ànd ak conduire boo xam ne bu jub la ni ñuy dénk chauffeur bi mag ñi nga xam ne liggéeyatuñ dañuy nekk ca garage ba ni ñuy dénk chauffeur bi balaa départ mu wax bismillah jàpp balaa départ tey bàyyi xel client yi waxtu mu toll bëgg nañ ma gën a gudd liñ ci ngir li ci diine wax rek lañ ci wax kuy départ daal yor daaba te waxoo bismillah yi togg nga saytaane nag ku ko togg nag loolu ne mën na laa dal ci yoon waaye boo waxee bismillah nag doo ànd ak moom kon nañuy jiital di wax bismillah ba la ñoo départ loolu nga wax ne chauffeur bi balaa départ na wax asalaamaaleykum loolu rek laay mottali na ca woole wax bismillah balaa départ yorom njàpp te bàyyi xel client yi magal chauffeur si nga xam ne liggéeyatuñu dañoo ne ca garage bi da ca jëriñu nañuy dénk chauffeur si bu baax a baax di xool woto yi di ko vérifier di xool pneu yi ndax baax na buñ gisee photo oto boo xam ne pneu yi baaxatul ñu ne wax chauffeur bi ne ko changé pneu yi luñ ci war a di leen dénk daal laa jubloo wax chauffeur si ci garage bi ju mag ñoo xam ne dawaltuñu nañuy dénk chauffeur si kuy départ da nga wax bismillah bala ngaa départ wasalaamaaleykum wa rahmatulah